Cheikh Bakka Mbay ak ñoom Cheikh Moustapha Kebe ak Cheikh Amadou Ndiaye ñoo ñëpp yëg nañ bu baax li nga xam ne moom la Cheikh Saïd daan daj tey rek maa ngi waxtaan ak Cheikh Jim Diop bi ko sëñ Ahmed Kebe di wax tegtal magam ne ko ndax bëgg ngaa xam sa borom mu ne waaw mu ne ko ndax xam nga suma mag mu ne ko sa mag ban daal di tudd weneen tur ban nga waxoon nati tur bi nga njëkkoon wax mu ne la déedéet Saïd nga ne ko déedéet kooku de xaw ma ko waaye am na daal kuy war fii benn moto benn mobilette di sol benn tengaade muy ku xees yow moo la gën a xees sax mu ne la kooku la tudd jaar-jaar yooyu dafa baax ndax mu ngi koy wax mu ne benn bis mu am benn mag bu mu doon waxat mag mi ne ko salaatul fatihi li nekk ci cëri doomu aadama moo nekk ci salaatul fatihi ci ay xaraf nee na nettali ko daka am ko wax mu ne ko déedéet demeewul noonu de loolu wérul mu ne kooku ne ko déet defal ndànk yow nag wax jooju waroo ko weddi de ndax ki ko wax kilifa la de mu ne ko waaw ca nam waxee ma nettali nam waxee man ñemewumaa wax loolu mu ne ko waaw man duuma kilifa waaye nag lam wax xamul xam-xam nekkul ci affaire kilifa waxi saalum saalum lay nettali waa Dakar mu ne ko du mën ngaa bind waa ji ne waaw mu ne ko jëlal kayit nga bindal ma salaatul faatihi mu bind ba mu àgg mu ne ko kontal ñaata xaraf nga fi am mu compte ba ci xàq qadri mu ne ko ji nga xàq bii ngay gis mu ne ko kontal xuruufi salaatul faatihi moom moo ma xem téeméer ak juróom ñett la xàq mooy tekki dëgg lii mooy salaatul faatihi su ëppee benn waxuma dëgg su manqué benn waxuma dëgg su ci yemee yëwit sa waaja waxu dëgg mu compte ko mu yem ci képp mu ne kon léegi xàq boobu mooy salaatul faatihi waaye mooy xadrihi sëñ bi nuurun ala nuurin yahdi laahu li nuurihi man yasha zeyt ba ngay jàng ca alquran noona moo nekk mooy xàq qadrihi boobu boo leen peesee ñoo yem bismillahi bi cheikh imam jàngoon bëgg a dëppaat boo ko seetee moo yem kon doy na waar di moo tax ba cheikh alhaaji Mansour bal qawmi di wax ne astaghfirullah cheikh Alioune Guèye alhaaji Alioune Guèye radiallahu taala anhum jamian ba muy wax ne dégg naa alquran dégg fa ñu ko wéet te Maodo ma ko nas waaye ma ne cheikh Jim Diop dégg alquran boo jàngee arab te xam ni arab bi funuunul adab a sitta nga jàng ko te mooy lan luga nga xam ne ci ngay xam baat bi lii lay tekki naxwu moo lay jàngal maska bi xaraf bi mujj ci baat bi sarf moo lay jàngal ni ñuy maasee baat bi ba sës ci xarafu mujj mu bàyyee ko naxwu nga dem ca maani bayaan badia su boobaa boo jàngee alquran di nga dégg quranan arabiyan amma alquranul hakim fala tastatiu an tafhamahu illa bil hikma kon ba mu ne dégg naa alquran mënoon na doon funoonul adab waaye dégg fañ ko wéet hay loolu moom maarifa rek ko mën a maye sëñ bi laaj ma fu ñu wéet alquran ñu ngi ko wéet ci alif goo gudd googu ñu bind balaa ñëpp sëpp baa bi ni nga gis nii ma wéedoo ci sées bi nii alif googu noonu la ca alquran wéedoo te sées bi sax alquran la ci wéedoo ndax maa ngi nii di ko jàng wala déet nekkuma di jàng alquran nii kay kon baax na wala déet kon dégg alquran dégg fañ ko wéet mu ne te Maodo ko nas lii suñ sëriñ Mawlana Cheikh Saïd moo ñu ko miinal moo ñu ko jàngal ne fu mbaax angu leen ku baax yàlla ko baaxal ka baaxal sa sëriñ moo baaxal ki baax noonu la nangu ko yàlla tibb ca mbaaxam nga jox la nga nangul keneen yàlla tibb jox la bu yàggee nga raw wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasha ngëneel mu ngi ci loxolal yàlla ka ko soob la koy jox Mawlana Cheikh Saïd mission ci suñ biir nañ ci bàyyi xel mbokk yi bi ñu ci gën a mën a dimbale nag mooy ñi ànd takkatoo ñun ñëpp jëmmal Mawlana Cheikh Saïd mboolem kuy nay lu daa maa ngi lay woo ci loolu soo ma séenee ma jàdd ko wooma càggante rek la waaye lii ma wax loolu laa bëgg soo déggee ma wax lu ko mooy jàngi ma ñàkk xam rek la waaye loolu rek laa bëgg arab ba dafa wax ne laysa ala llahi bi mustankarin an yajma al alama fi wahidin mu ne mënoo weddi yàlla mukk ne man na léppi àdduna mu boole ko ci benn jëmm bu taxaw borom du rëy du wax ko ne wa naasu alfun minhumu ka wahidin wa wahidun kal alfi in amrun bada jooj nag mooy wax ji in amrun bada amru boobu dara la de gaa yi léeg-léeg ñi mel ni kuy jàngale luxa te la ñuy wax doy na waar de
mu ne nit ñi junnee nit buñ dajee comme kenn la ñuy taxawee waaye kenn nit léeg-léeg mu taxawee comme junnee nit su fekkee ne mbir feeñ na mbir moomu moo feeñoon te Maam Seydi Hadji Malick gis ko di nëbbant tuuti di ko laaj abada bu rookun taxta junxi walaami am wajhu mayyata am rubo ashamaami Mawlana Cheikh Saïd mu ne déglu leen li Maodo wax bu rookun la wax bu noon barkun Tiwaawan rek lay doon mbaa bërëb sàngam rek waaye bu rookun ay melax la wax kon dana melax Tiwaawan melax feneen melax fii di sàngal kam ñun ñi ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ay jaami yàlla lañ nañu gëm loolu yàlla kerek ba muy kóllërewanteeg suñ maam aadama wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azman suñ borom dafa fonk doomu ba nga xam ne su fekkoon kerek ba mu bindee aadama da koo may mat gu mat sëkk doomu aadama yëppee bew ci kaw suuf waaye aadama mi mu njëkk a bind muy seen wayjur daf ko tarxeesloo moom yàlla moo ko tarxeesloo def loo ko njuumte dugal ca biit xolam ba nag baat yu mu koy jégguloo ndax du fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi baat yemu jégguloo yàllaa ko ko sànni njuumte ba mu def ñu koy tuddee njuumte yàllaa ko ko defloo njuumte bañ wax ne moom la xaw a def wala xerte ga yàllaa ko ko def loo te Mawlana Cheikh Saïd mu ne ñett yii ñooy waral bàkkaar xër rëy ak li ñuy tuddee kañaan xër mooy tax nga yóotu ba laal loo moomut rëy mooy tax nga diis ba gis lu nga moom nga ne doo ko jëriñoo keneen ñëw jël ko yóbbu waaye nag kañaan moom moo gën a bon ndax borom daf naan ndett fi mu nekk kañaan gi di ko lekk ba mu jeex tàkk benn ferñeent moo ciy dal nit mu lakk soo jàngee qul a'uuzu bi rabbil falaq yàlla musal la ci xayu kañaan ga waaye na la wóor ne kañaan ak nit bu yàqee dara ci butéel bii fekk na lu toll ni butéel bi desatul ca fam bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne iyyakum hasada fa inna al hasada yakulu al hasanati kama takulu naaru al hataba beneen riwaaya ba ne kama takulu naaru al ashba mu ne moytu leen kañaan ndax kañaan dafay lekk jëf yu baax ni safara di lekkee mat wala mu ne ni safara di lekkee am mbo maanaam ñax mu wow lan mooy kañaan nañ ko firi ñi dégg borom xam-xam yi ñi ne kañaan mooy lan mooy tamanni zawali ni'mati anil ghayri waa ji añaan mooy ki toog ne lu baax lii Cheikh Paté xol am yàlla na ko ñàkk même bu fekkee moom du ci jot kooku nag loolu li ko tax a métti mooy su demee di jaamu yàlla bi mu taxawee di ñaan yàlla njéggal xolam bi ak xelam bi du nekk li muy ñaan xewal ga yàlla defal beneen jaam ci loolu lay nekk di xalaat di ko méttitlu te xam nga luy loolu soo tàllalee loxo ne yaa ngi jaamu yàlla ne yaa ngi koy ñaan te yow yaa ngi wax keneen yaa ngi añaane keneen doxatul ñaan waaye jàmbat la Cheikh Ibrahima Diop Cheikh Ibrahima Kebe yow ku dégg olof nga jàmbat baatu olof la buñ baral mooy jam baat jaam bi ak yàlla su toogee di ko ñàkk sant mu ngi koy jam baat mooy yàlla moo jël jaamam teral ko jox ko li mu ko jox yow nga toog ne ko lii nga jox diw yeyoowu ko lu tax nga ko koy jox yaa ngi jam yàlla baat te kilifa gi nga xam ci àdduna sax bu àttee fii ba pare nga dem fee ci gannaaw laa nga ne li mu def baaxul su la dawam déggee boole la ak moom mu daal di yokk sëkk moo tax kañaan yàlla yonent bi ne saa yu ko nit defee mënatu a def lu yàlla gërëm mënatu a def li ñuy tuddee xasanaat mooy jaamu yàlla yi yàlla di nangu mënatul koo am ndax bi mu taxawee di jaamu yàlla kañaan gi day mel ni ar wuy lekk gerte ni mu koy def mu misaalee ko safara ak mat bi Mawlana Cheikh Saïd dajeeg imaam ma loolu su amutoon fu ñu jëm man de maa ngi koy laajte loolu su amuloon fu ñu jëm léeg-léeg da dul jekk rek da nga dul ñeme léeg-léeg ngay wax yet waaye kenn ku ne ci ñun nii tey boo taxawoon wax bi la yàlla di dajaleeg Mawlana Cheikh Saïd wala kam dajeeg ka nga dajeeg te mu jaar ci Cheikh Saïd
li la yàlla wan danañ xam ne ndekete mbir mi noonu la. Cheikh Ibrahima nettali na ko ci ki nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nañ ci dem joxe ci misaal ci Mawlana Cheikh ki yonent yàlla Yuusuf ala nabiyina wa alayhi wa ala ixwatihim salaatu wassalaam. yonent yàlla Yuusufa ba mu di tuut tànk la géntoon gis lam gis ne yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidin lu ko bàyyi ja wax yaa bunayya laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kaydan waaye xasut nag mbokk yi ndax daf ne ko inna shaytaana lil insaani aduwwun mubiin. ndeke kon yonent yàlla Aadama ba ko yàlla di juumloo kañaan nga Iblis xamoon ak rëy ba tax nanguuta su jotal kii ba léegi loolu lay continuer di dox mission ci ñim nekk waaye yan nañ ci yàlla musal. mu nekk di nëbbu gént ga ba finalement mag ñu yëg ko def magam yi yëg ko sàkkal ko pexe waaye pexe ma sottiwut. waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy ba mu ne inni raaytu ahada ashara kawkaban baayam ne ko laa taqsus ruyaaka nañ déglu moom ba muy waxaat ak baayam parce que fekk na mu àgg fa mu war a àgg mooy yaa abati haada tawilu ruyaaya qad jaalaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi ida xaraja min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min baadi an nazaga shaytaanu bayni wa bayna ixwati. yow sama baay lii de mooy taawilu gént ga nga ma doon wax suma borom def na ko muy lu dëggu te yàlla rafetal na ci man bi mu ma génnee ci kaso gi ñu tëj ma fa juróom-ñaari at yooyu yëpp gis ngeen li ci Mawlana Cheikh Saïd li jënteeg ñun am na ko boo ca demee moom la jël boppam bi waaye daal mu ne ko nag yàlla rafetal na jëm ci man bi mu ma génnee ci kaso gi te kat jëlee na leen ca dëkki àll ba mu indi leen ci dëkki taax yi ngeen nekk ak man. waaye seetal yonent yàlla Yuusufa fañ ko sànnee ca kàmb ga ak lan moo fa xew wa sharahu bi thamanin baxsin lañ waxoon Mawlana Cheikh Saïd muy jàngale di ñu yootal bañ xam ne ndeke bi thamanin mooy sirru Muhammad ndeke foofu loolu lañ ko jëndee. moo tax ba mu demee ba la jël ka ñu wax Saliqa di jabaru Azimu Misra moom itam wala qad hammat bihi boo ko calculé mooy bi thamanin ñoo tolloo. yonent yàlla Muhammad mi bokk ci ay sëtam bi mu ñëwee suñ borom ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis toll ak loola. sëtam di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu bi mu ñëwee salaatul fi ñëw muy wàllam di waxi suñ borom mbokk jàngkat salaatul fatihi duhut lu doom aadama taalif. soo gëmee ne yàlla dana di ilham jaamam ak ñaan waaye gëmal loolu nodda ngi nii maa ngi leen di laaj kan moo taalif nodd li ko dagg ci allahu akbar ba ci laa ilaaha illallah ñu war a liqaam kan moo ko taalif ñi jàng histoire kenn ci saxaaba yi moo tëdd gént nodd ñëw nettali ko yonent bi mu ne di leen noddee noonu waaye Cheikh Paate balaa booba li ñu daan wootee julli mooy dañ daan wax as-salaata jamiatun moom lañ ko daan waxee as-salaata jaamiatun as-salaata maanaahu uxduru salaata teew leen ci julli gi moo ko nasab maf'uul la muñ xasaf feeñ la jaamiatun gi mas xabar la ci mubtada min saa mooy wa hiya jaamiatun teewee leen julli gi te day boole as-salaata jaamiatun kay hayya ala salaat dugal na ko hayya ala falaax dugal na ko ba waaji génte loolu yonent bi lañ ko def kon nag salaatul faatihi du taalif ak mbindeef salaatul faatihi du taalif ak mbindeef maa ngi delluwaat di nettali damay wax man Cheikh Alhaaji Mbay Donde Mbay man Cheikh laa koy wax sëriñ la ba muy laaj Cheikh Ahmad Tidiane al Maktoum ne ko man de dañoo wax ne tariqa bi boo wirdaa boo ëppalee per nga def téeméeri astafurlaa mu jàng ko boo manqué les per def téeméeri astafurlaa mu jàng ko mu ne ko man nag mokkal naa salaatul faatihi mais wóoluwuma sama njàngin ndax su ma wirdaa ba pare est-ce que du ma jël kurus gi rek ma def téeméeri astaghfirullah pour su fekkee juum naa mu jagal ma njuum te mu ne ko salaat mu ne ko kenn santul la ko mu ne ma saat baaraam ne ma kenn santul la ko salaatul faatihi fa ko yàlla installé du baat yeggu fa moo tax da nga ci am mag mu am ndigal salaatu bi dugg la waaye yow mënoo ko essayer ba dugg ko da nga ci am mag mu am ndigal
te neewuñu leen ngeen mel ni mag ñi mais dañu ne leen ngeen mel ni sagar wu génnee ci mag ñi bañ sànni ko ca sën ba ñu ne mbalit la mu ne waaye fekk ko fa jël ko dugal ko ci laboratoire defar ci li ñuy wax engrais mu génnee ca loo xam ne bañ ko wisee cib tool engrais boobu la mu naatal ak la mu ñoral waxuma la sagar bi ñu sonni woon ci sën ba mais mën nañ ci jënd ay balooti tisi ndaw wax bu xóot te riche nga yëg ne kon ñi yàlla dogaloon ñi xam liy wax ji wax ñoom toujours dañ ko daan caxanteeg seeni njaboot Mawlana Cheikh Saïd nag ñëw moom ne kaay leen alhamdulillah leer na leew na xamul ab hada atauna fam nun awam sik bi xeyri xisaabi ñi ngi koy sant di ko yàggal ko ci suñu kanam te seet ngeen junj ñi fi mu ne ñaata minutes lañ doon teg ci suñu wax ji pour arrêter 10 minutes ok alhamdulillah mu ñëw tasaare mboolem li nga xam ne yàlla dogal na ko mu man ko tasaare ci dundam yaakaar naa ne xaw ma fenn waaye Sénégal ak Gambie moom kenn laajtetu ko bi yàlla dogalee mu nelaw man ci Kaffrine ci jumaa ji may faral di jiite ajjuma boobu dañoo julli ba pare man ma soog a dem bi ma génnee loolu laa wax magi jàkka ji te pourtant man ñi ngi ma doon caw Cheikh Pathé yaakaar naa ne fi nga toog nii dégg nga sama caw Saalum ak Kaolack ak fu ne lu ne wax nañ ma ko waaye wax ja day tegee ci waxu suñ sëriñ rek li ñu wax sëñ seet kenn duñ ko ci wax ci ñun ndax la mu yenu ci ñun kenn yenuwul ko waaye nag yëmbu moom ku bëgg yëmbu ku bëgg lem da ngay ñeme yëmbu de du noonu il faut yëmb yi danañ la màtt bala ngaa lekk ci lemu yëmb ma ne leen daal di joxe tàgg bi ñu ñaanal ko bi ñu génnee nag mu am ay mag ñu ma taxawat ci buntu jàkk ji ma ne leen da ngeen bëgg a xam sëñ Saïd ñu ne waaw ma ne leen waaw déglu leen ko nit ñi ku leen jox gannaaw lañ soxla fi ne déglu leen réseaux sociaux yi xoolaan leen ci vidéo yi déglu leen audio yi da ngeen xam ki ngeen doon wax kan la dinduroog yonente bi lépp yu bët bu set am ku naan la laa illah man keroog maa ngi déglu waxtaanu sëñ may kooku dem na nii la mos a demee na meluk suñ borom la nañ ko gërëm te d'accord te ñaanal ko yàlla fayal ñi ko yiw ñaanal xalifaam bii di Mawlana Cheikh Basir ibnu Saïd Kebe yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi ndax it kat alhamdulillah su fekkee yàlla dafa dogal mu làqu te mu bàyyi fii ku toll ni moom macha allah yàlla na ko yàlla wëttu te garde ko alhamdulillah loolu rek la ñuy wax bëgguñ cee guddal ndax laatoon bëgg ko wax yàlla na soppeeku ay ñaan ay yiw ay barke ay kaaraange gudd fan wér-gi-yaram lépp ci moom ak i rakkam ak mboolam njabootam waaye ci ñun ñépp ak sunu njaboot yal na yàlla defal ñi loolu te gërëmal ñi Mawlana Cheikh Saïd fayal ñi ko dëgg-dëgg mooy koo xam ne jël na boppam séddale ko jaami yàlla yi jël na boppam dundam yépp mu sacrifice ko pour xetti li jaami yàlla yi waaye ay suma borom ku ko defal lu mel nii ci jaamam ñi dina la fay ba nga kontaan maanaam dina la fay ba boo wëtut da nga doon bëgg a rus waaye moo lay téyal boppam ba doo rus sax da ngay mujj mu soppeeku kontaan ci yow maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gént ko muy jàng wa duha ba ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka ba mu àggee ca fa tarda qad ramaahu bi nadrati ñëw na de alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa an شيخنا وعن جميع خلفائه ومقدميه ورضي الله عن شيخ إمام يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا الشيخ سعيد وأيد خليفتهما وكلهم آتيه نصرهما وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di jégalu. jërëjëf bari
naa dañuy ñëw jox président Jim Diop mu jël kàddu ci mbooleem mbokku taalibe yi. balaa loolu daayira Kër Massar dafa am teraanga bu ñu bëgg a jox Baye Ousmane Traoré ñu ne Cheikh Bassir Yahweh Baye Ousmane Traoré di ko njukkalee ndax kontaan ci taxawaayam ci xadara bi waa Kër Massar ñoom ñoo ko fas yéene jox Cheikh Ousmane Traoré wala président Cheikh Ousmane Traoré. su ko defee comme ni ko Maulana Cheikh Saïd daan defee bu masaan toog day wax ne nañu indi addiya sëriñam ni Maulana Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari kon nag ñu laaj addiya Maulana Cheikh Imam su ko defee ñu teg ko ci loxo Maulana Cheikh Jamal Abdourahman Bari. mu ne nañ jox addiya Cheikh Imam Mouhamad al Kabir Bari teg ko ci loxo xalifaam bi ñu ngi koy sàkku ci mbooloo mi yépp bu kenn des. waaw bu ko defee ñu jottali cadeau bi rek daayira Kër Massar nga xam ne le 18 bii di ñëw incha allah ñoom ñooy organiser conférence comme nii ñu ngi sàkku mbooloo mi yépp ñu teew fa bëgg nañ teel conférence bi teel ak tàmbali teel a tas nit ñi yeeweeku Mbuur incha allah suba Mbuur la ñuy def conférence suba ci dimanche bi le 12 Mbuur ñu ngi koy fàttali mbooloo mi yépp ñu ngi wax nit ñi tamit bu kenn yàkkamti am na ay ñaari oto yiñ fi teg pour mu génnee nit ñi bu kenn yàkkamti am di am ragal pour du am oto teg nañ fi ñaari oto insha allah bu ko defee rek waaw addiya Cheikh Jamal bi ñoo ngi koy fàttali mbooloo mi yépp waaw jël leen mbaxane yi borom mbaxane yi mu des ndigal la addiya Cheikh Imam Mouhamad al Kabir ko ci loxo Cheikh Abdourahman Jamal Bari incha allah bindel bismillahi rahmaani rahim mbokki taalibe yi mbokki Sangalkam seen mbokki taalibe Jim Diop moo leen di nuyu te di leen ziyaara waaye ziyaara bi ñu ngi koy tàmbalee ci Cheikh Jamal Abdourahman Bari niñ ko yàggee di wax rekk lu sax la ci suñu xol yàlla moo ñu la bëggloo ñu ngi lay siyaare bu baax Cheikh Jamal yow ak ñi nga àndal ñëw ci conférence bi di siyaare it nag waa Wélingara yépp di siyaare njabootu Cheikh Imam di ko jaarale ci yow waaye di siyaare suñu yaakaare tey ak ëllëg Cheikh Bachir Saïd Omar ñu ngi lay nuyu di la siyaara di ñaan nag nga yàgg fi lool te ànd ak wér gétti suñu kilifa fan ëpp ko wér gu yaram it nag ëpp ko wërsëg li mu liggéey ak li muy rëy rëy
ñu ngi lay ñaanal nga liggéey lu ko ëpp foofu te gëm nañ ne loolu mooy am. Baye Ousmane Tarawale di suma bàyyi bopp bàyyi joo xam ne su doon suma sago man dong lay doon suma papa man xam naa li tax ma wax man suma papa bi ma jur Ousmane la tudd moom mu tudd Ousmane Tarawale niñ ko waxee léegi rek Tarawale mooy Jóob kon maa ngi lay xoolee bëti Alaaji Ousmane Jóob mi ma jur ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare fédération bu Sénégal yépp waaye di siyaare mbokki taalibe yi nekk ci Sénégal ak ci diaspora bi ñu ngi waxee ci turu fédération bu Gambie di sant yàlla bu baax ci teew bi ñu teew ci conférence Cheikh Paty Xoll di suñu xarit di suñu mbokk taalibe di nit koo xam ne nii dinañu wax nag tuuti ci moom dama jëlale mbaax gi nekk ci moom waaye ñàkk kañaan gi ku ñàkk kañaan la ku xam xorma la waxuma ko pour ay taalibeem kontaan de waxuma ko pour njabootam kontaan walla moom mu am lum ciy yëg xadara bi duuma ci gan dara jaralut ma pour ma jël mic di jay nit duma ko def rek romb ko tudd ma ko tudd waaye ku baax a ngi nii ku bëggit nag sëriñam di suñu sëriñ ñun ñëpp muy Mawlana Sëriñ Saïd daaw wax ju rëy ji mu waxoon ci Mawlana Sëriñ Saïd ba léegi maa ngi ko amee ci sama portable di ko fàttale ko di ko xalaat jamono bu nekk ci bi muy wax liñ ko jox moom loo xam ne nii maanaam kuñ bëggut nga tiim ñi nga nekkat rek duñ la ko jox waaye sëriñ bi yal na yàlla fayal ñu la yal na yàlla guddal sa fan te dëgëral sa taxawaay ñu ngi sant yàlla bu baax di présenter itam ñi nga xam ne nii ñoom la ñu àndat ñëw fii ci Sangalkam pour fekkale si suñu mbokk taalibe Cheikh Paty Xoll ñu ngi ànd ak porte-parole kër gi muy porte-parole Naylul Huda di Cheikh Babacar Mbay ñu bëri gën koo xamee ci turu Bakka Mbay di suñu mag di suñu wëlëre di suñu xarit nag xaqan ñu ngi leen di présenté itam ku ñuy wax Insa Touré mu xaddam la ca sanc ba Suley Jóob fële ci Serekunda ñu ngi ànd ak moom muy ko oyof nag yàgg di fekkee jotaay yi fii ak Wakaam léegoo léeg sax su exécutif bi ñàkkee jot moom la ñuy faral di yónni ñaare muy ànd ak koo xam ne ni itam suñu mag la suñu kilifa la mu xaddam la ci kër gi muy Cheikh Thiendou Cissé ñu ngi ànd itam mu xaddam di am géey nekk fële ci Sinthiou Alaaji ca Serekunda waaye nag mu nekk waa Jalakunda te kenn ku nekk fii ci Naylul Huda yàgg nga di dégg doomi Jalakunda li ñuy def ci biir Naylul Huda ki nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñépp moo ubbi buntab Jalakunda ba képp ku fa tarbiya jaar ci moom walla nga jaar ci Mawlana Sëriñ Saïd mooy buum gi nga xam ne moo jokkale ñooñu ñëpp ñu ngi ànd ak moom ci jataay bi xëy na duñu mën a tudd ñëpp waaye ki nga xam ne nii
képp kuy jàpp programme gàmm wala conférence ci Naylul Huda ñu ngi ànd ak moom muy Cheikh Malick Cissé xam naa waroon ngeen ko jële di mu nga fële ci biti waaye nangutu dugg ci biir nit ñi day nëbbu rek. ñu ngi ànd ak moom mu nekk ku oyof nag ku baax waaye ku bëgg ñëpp ku ñàkk sikk xaj na dañuy wax ne nit du ñàkk sikk waaye man de mën naa seede ne ku ñàkk sikk la parce que nit su fekkee ne ànd nga ak moom lu passé fukki at ak juróom ñaar fukki at mënuloo génne benn tomb lëndëm walla kañaan bu nekk ci biir xolam man ngaa seede ci moom ne ku baax la. ñu ngi ànd itam ak ki nga xam ne nii fu tànt neexee lépp yëngatu ñépp kontaan muy Cheikh Ibrahima Kébé ak Cheikh Ibrahima Kamara ñu ngi ànd ak ñoom ñëw fii fekkale ci Cheikh Paati Xoll damay faral rek di baamtuwaat maanaam jamono bu ma waxee baag ci Cheikh Ibrahima Kébé rek dana am lu suma xol yëg am lu suma xel daj loo xam ne nii sas la ci suma diggante ak moom sax moo ñu sas man ak moom ca biir sas woo mu ngi doon wax ne jim ma ne naam mu ne ma yaa jiite Naylul Huda Ibrahima Kébé mooy sa sikarkat joxante leen loxo fii maa leen boole àddina ak àllaxira rongañ ne la léegi de jaxasoo am na nga ne ma léegi kay dem liggéey rekk ci des yal na yàlla lafal ñu cet jàppale ñu soo gisee ma koy faral di nettali rek maa ngi sàkku ci ñaari kilifa yii ñu am te muy benn kilifa Cheikh Jamal Abdourahmane Bari Cheikh Bachir Saïd ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu waaye ñaanal Naylul Huda yépp maa ngi itam di dénk samay mbokk taalibe bi lii nga xam ne nii moom la Mawlana Sëriñ Saïd dénkaane ci diggante bii diggante jiim gi ak alif gi muy jim ak Ibrahim noonu la ko dénkaane ci mbokki taalibe yépp góor ak jigéen mag ak ndaw nañ soppante bëggante te yàlla tax nañ uufante yërëmante te yàlla tax na doon loo xam ne nii nag day sax ci suñuy xol te ñu jëfee ko waaye waxul làmmiñu neen rek bëgg naa diwu te fekk loolu nekkul ci yow yaa nañ ci yàlla musal la ma waxoon wakaam moom lay waxaat fii rek li suñuy kilifa bëgg ci ñun mooy njub li suñuy kilifa bëgg ci ñun mooy ñu bëggante soppante ngir yàlla yaakaar na am na benn bis ma toggal sang bu tedd Mawlana Sëriñ Saïd doon wax ak moom ci wàllu Naylul Huda dañ daan faral di ci waxtaan yu yaatu di ko wax yi ma jaaxal yépp wax yu bari yu ñuy dégg mu tiital ñu jaxase ñu lool mu ne ma jim ma ne ko naam mu ne ma luñ waxut Cheikh na Ahmad Tidiane Sërif duñ la ko wax luñ waxut Cheikh Imam Mouhamad Kabir Bari duñ la ko wax luñ ma waxut man Sëriñ Saïd mii duñ tomb bu ci nekkoon bu em ni bën bëne pusa bu may xool benn doomu aadama keroog yàlla daf ko raxas ba mu set wecc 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 ma sant yàlla bu baax njuumte walla nga gis ko ci man walla nga xam ko ci man te jokkoowuloo ak man ba wax ma ko gindi ma ci loolu jéggalu ma la ko képp ku mënta doon nag parce que man dañ ma tànn rek teg ma ci kanam tiiñ laa nag ci liñ ma tànnee Cheikh Bachir mii moo xenu lépp mooy suma kilifa tey mooy suma kilifa ëllëg jërëjëf
si ñu wéyal conférence bi rek. doon wax ne ku ma naat ci yonte ba nangu ku ñëw ne ma sirif nga rek jox naa la. doon wax ne ku ma naat ci yonte ba nangu ku ñëw ne ma sirif nga rek jox naa la masuma la lijjanti foo jógee loo doon gannaaw na nga sirif nga rek dinaa la jox parce que alaaj Tayib Diallo moo jàngale woon ne su nit ñëwee ne la sirif la jox ko boo ko laajte boo ko joxee jox nga yonte bi c'est que nag ba ma xamee ne man ku ma daje rek yonte bi nga man xam naa bëggalee ko mbokku taalibe yi ma jox la soog a jox Cheikh Bachir waaw sëriñ bi ñu tëjee ko ci Cheikh Jamal Abdourahmane incha allah lool pour gisee bi ñu kontaan naa lool pour gisee bi incha allah alhamdulillah alhamdulillah mbokk yi ci yàlla ñoo ngi leen di ziyaara di leen màggal ci fii ñu toll ci yàlla ci bés bii nii yàlla dogal bés bi yàlla tànn ko tànnal ko tànneef ñu wëlbateku ay sang ay tànneef mais teew fi waaye ñu teew fi ci lan ñoom ñëpp seen teewaay ci yàlla la waaye ci yàlla ci lan Mawlana Cheikh Sayid Cheikh Bati Xollu mi ñu tuddee bés bi nit ñi dañuy foog ne bés bi bàyyi seet nit moo ko tuddee déedéet bés bi yàlla moo ko tuddee Mawlana Cheikh Sayid Omar Kébé waaye yàlla bi mu ko tuddee Mawlana Cheikh Sayid bés bi su fekkee bés bi doom la dafa am lu ko ëmb doom jooju dafa am lu koy wasin doom jooju dafa am ñu koy teg ci seen kaw ëlbati ko wat karaw gi tudd ko cey bàyyi seet Cheikh Pathé ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi ndokkeel waa Sangalkam yàlla dafa rafle ci yàllaam gi Mawlana Cheikh Sayid Omar Kébé yëg ne yàlla rafle na mu dem seeti Cheikh Imam Mouhamadou Kabir Bari saahibul fuyudaati rabbaniya fekk fa énergie bi nga xam ne mooy tax yàlla sol yére mbokk yi du jasneer de waaw yére yi yàlla war a sol du jasneer doomu aadama léeg-léeg mu solu ba pare ci biir solom mu jël ay verre teg ci kar kanamam comme ni ko Cheikh Baara defee Mawlana Cheikh Sayid yëg ne yàlla bind na doomu aadama ëlbate ko defal ko bët muy xool ndeke xool Cheikh Baara su yemee ci xool te gis amul ba gis ki defar bët du sotti mu dem seeti Cheikh Imam mi gis yàlla Cheikh Imam Mouhamadou Kabir Bari bàyyi Mawlana Cheikh Jamal Abdourahmane Bari xam nga lu tax mu daan góor ñi dafa gis yàlla ci ay bëtam ëlbate ko dégg yàlla ci ay noppam dégg góog nag moo tax Cheikh Bara gis nga bu guddi jotee buñ soxlaa leer weer wi la ñuy xool booba lamp amut su bëccëg jotee buñ soxlaa leer lan la ñuy jël jant Cheikh Imam Mouhamadou Kabir Bari saahibul fuyudaati rabbaniya nekk jantu ruuhu yi ci alamul arwaax Mawlana Cheikh Sayid Omar Kébé dem seeti ko
nekk weeri ruuxu yi ci alamul arwa alquran addul ci loolu mu ne nuurun ala nuur yahdillaahu li nuurihi man yasha ñi fi ñëw ñëpp moo leen fi indi ana Cheikh Paate yahdillaahu li nuurihi man yasha Mawlana Cheikh Sayid nangul Cheikh Imam nangu ci Cheikh Imam nii la wa sidqu fa sidqu wa siddiqu fil gaari Ababacar moo ànd ak Rasulullah ñu dugg ci xunt mi àddina bi xunt la waaye wahum yaquluuna ma bil gaari min arami am na nit ñu gisul Baay Seet ba tey am ñu nit ñu gisul Cheikh Imam ba tey waaye Cheikh Abdourahmane Jamal Bari mii toog am na nit ñu ko gisul ba tey Maulana Cheikh Basir mii toog am na nit ñu ko gisul ba tey parce que gis Cheikh Imam dowul gis jëmm ji li jëmmal jëmm ji loolu la ñuy gis Maulana Cheikh Seyd Omar Kébé dowul gis jëmm ji li jëmmal jëmm ji moom la gis xam nga match day am remplaçant yonent bi dafa football jàll Cheikh na Tidiane football jàll ñoom Cheikh Ahmad Bamba football jàll nekk jàll Fatiha ay gars yi ma zoor gut nekk booba salatul Fatiha ma zooragul parce que taalibe Tijaan yëpp dañuy jàng salatul Fatiha déedéet salatul Fatiha boo danje ku xam te xàmmee salatul Fatiha mooy jàng boppam Fatiha ak salatul Fatiha doy na waar di lan moo tax salatul Fatiha am salatu te Fatiha ci boppam amul salatu ci faydu Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari ci la leere parce que Fatiha jëmu la salatul Fatiha jëmu la fa lay doxee Mawlana Cheikh Seyd Omar Kébé mi ñu tuddee bés bii billaay bés bi bésam la muy bés bu yéeme Cheikh Paate am nañ kontante ak mbégte sëriñ soo jaayanteeg moom ci hadratul ilahiya mu wan la laa ilaha illallah ci sa jëmm ji bu mu ci yam gaa yi ngi bëgg a tardé de li tardel nit ñi mooy laa ilaha illallah ci jëmm lañ leen koon hey duñ ci yem laa ilaha illallah dañ koy xamle ci ruu Cheikh Jamal Abdourahmane mii moom lay xamle haqiqatan te Baay Seet moom lay xamle Cheikh Basir dama seeti Maulana Cheikh Jamal xam nga lu ma wax mu ne ma nit ñi ci àddina bi tout kenn ku ci nekk sidit la ci sa morom sidit soo ko dakkee ci yow moo tax feebar bi gën a seer Cheikh Bara mooy feebaru rein ndeke rein boobu am na rein bu ko gën a seer am na rein bu xaalis mënta faj am na rein boo xam ne xaalis mënu ko faj fii nag ku am feebaru rein ñu yóbbu la États-Unis gars yi dem góorgóorlu waaye am na feebaru rein loolu ci ruuxu la nekk cey Maulana Cheikh Sayid ba muy dem di seeti Cheikh Imam am na sëriñ ya foogoon ne mat nañ sëriñ waaye nag ndeysaan ñaari jigéen suñ nobantee ba takkante buñ see njaboot du am ndeke jigéen ci ruuxu am na jigéen ci jëmmu am na sëy ci ruuxu am na sëy ci jëmmu am na gars yi bu ngeen di nob leen góor ñi ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi waaye bi ma fadala ngeneel ga mooy lan sëriñ bu matee sëriñ nga nuyu ko te yëgoo ne loxo bi yàlla bi ci moom la sax Cheikh Bara nopp buntu la bur tiyaabo waaye léeg-léeg dañuy jaawle affaire yi mu am bàkkaar ker boo nuyoo sa sëriñ nag tàqale koog bàkkaar Maulana Cheikh Sayid keroog bi mu gisanteeg imam ci la tàqale koog bàkkaar képp ku ko bugg keroog nga tàqale koog bàkkaar cey Maulana Cheikh Sayid moo tax am gi ñu ko am gi yëpp sant yàlla la xam gi ñu ko xam gi yëpp sant yàlla la bëgg gi ñu ko bëgg gi yëpp sant yàlla la yal nañu ko yàlla boole fayal yal nañu ko yàlla boole fayal
Cheikh Bara yaa ngi nettali ci jàng Maulana Cheikh Seyd Omar Kébé xutbu piir day am lu muy jàng am lu mu dul jàng te xam-xam bépp doole ci xam-xam yi mooy li ngay xam te duñ ko jàng nit ñi dañoo ragal a wax Cheikh Imam yonent la Maulana Cheikh Seyd yonent la Cheikh Basir yonent la Cheikh Abdourahmane Jamal Bari yonent la kon nangu na ñoom yonent nga ngay yonent kon nangu na ñoom ay yonent lañ rek ngay yonent léegi képp koo xam ne nag yow yëgoo ne ñoom yonent lañ yëgal ne yónni wuñ leen ci yow waa su boobaa nag yow yaay rafle ci yàlla mbokk yi diine islam dafa am ay ponk yu fi am muy wàllu julli ni fonk ko lool ndekete dañ ci doon seet yàlla heure buñ ko gisee noppalu te nit du gis yàlla te gisul nit du xam yàlla te xamul nit du am yàlla te amul nit nañ góorgóorlu am nit ñi jaraam ci yàlla wax naa fi sànq ne salaatul fatiha jëmm la waaye bàyyi seet fi ñu fekk Cheikh Imam ñoom ñaar ñu fekkante fa dañoo fekk jamono fatiha bi majoorut salaatul fatiha bi majoorut gars yi fu may teg li ma wax bi imam ñëwagul julli daf daan nangu Cheikh Bara waaye yow day billaay yaa ngi xamee julli gu nangu ci Maulana Cheikh Seyd Omar Kébé bu njëkk julli gu nangu yowmal qiyaam lañ ko doon xaaree ndeke àddina bii du tukki àddina bii tukki mooy àddina bii dox ci kaw àddina mooy kan moo tax al insaan markazul alam ker boo xamee nit xam yàlla soo amee nit am yàlla soo bëggee nit bëgg yàlla ker boo bañee nit nag yàlla nag ko garaaw la tet gars yi affaire bi doy na waar de xoolal jonga may rek seen musóor yi ñu rafetee mooy jigéen ñi nekk ci nit ñi xoolal góor ñi rek seen koppale yi ni mu rafetee waaye mooy góor ñi nekk ci nit ñi soo duggoon fii léegi ci gannaaw kër gi gis jigéen joo xam ne nag la bopp ba am béjjën soo ko kaalaa kaala yu nice nii dina nice pourtant suñuy mbokk lañ de waaw nag la ak nit yëpp nekk gi la nag ak nit nekk gi la ma te léeg-léeg nga gis ku xool nit ba ci kanam ne ko sa xelu nag wi déedéet ba mu fa jógee ko moo yàggut ma tax lijjanti wuñ ko nag ñu ne yàppi nag bi dagan na yàpp mooy yëpp lu tax mu dagan la sa mbokk bu duggee fee boo góorgóorlu wu duggee na te nag yu bari njaay lañ sant loolu la yàlla dogal loolu la yàlla dogal xam nga lu gën a yéeme Cheikh Bara gars yi dañ ne Adama ak doom Adama am na doom Adama am na waaye kër bu yàlla leeralee mbir mi kon ñu xam lan mooy Adama pire ak lan mooy doom Adama ma foog ne doomi garab ci garab gi lay ñor kon la doon ca Adama yàlla loolu moom doomi kan la te alquran mu ne kullu shay'in halikun illa wajhahu lay jëmmi yàlla ci nit loolu duy dee kon mbir mi lan la ñu góorgóorlu xamaat yàlla bu baax ñu góorgóorlu dundaat yàlla bu baax Cheikh Pathé amuñ sa fay njukkal bi nga njukkal Maulana Cheikh Seyd Omar Kébé lu màgg la ñëpp kontaan nañ ci santaat nañ ci yàlla góor yàlla yi dañuy dimbalante Seydina Aliyun dafa jàkkaarloog yonent yàlla Muhammad mu ne ko fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulun waahid xayrun min umri naam kañ la nit nag mën a defar benn nit kañ la nit mën a defar benn nit moo tax du ma la nëbbu waame day wàllaate waame taw bi bu réyee Cheikh Bara dafa war di wàllaate leer yi su réyee biir dafa war di wàllaate jamono boo seeti jee sëriñ jox ko sa loxo baatin bi duufut kon yadullahi fawqa aydihim amul fu mu taxaw lan mooy yadullahi fawqa aydihim ndeke Cheikh Bara nopp loxo la bët loxo la xel loxo la làmmiñ loxo la loxo sax loxo la Cheikh Jamal Abdourahmane Bari xam nga lu waxoon gaay mu ne leen xol xoox ak xool
nekk am na lu bët di xoox la xoox nag day am jiwu soo ko jiyee mu sax loolu tax Maulana Cheikh Sayid Omar Kebbe salal ñu ci salaatul fatiha haqiqatan ak laa ilaha illallah haqiqatan Maulana Cheikh Basir ñoo ngi siyaare tey màggal bu baax ñoo ngi siyaare tey màggal bu baax kontaan yàlla ci bés bi ñu ngi am kontaante bu baax su ko defee juróomi minute lañ ma mayoon xam ngeen guddi dafa neex ah mu ngoog daay dama lay toog santaat yàlla teñ góorgóorlu dagg kurus yi wàññi wirde bi te yokku xam yàlla lii la Cheikh Imam Mouhamadou Kabir Bari Maolana Cheikh Sayid Omar Kebbe dafa dem xam nga lu ko Cheikh Imam wax mu ne ko taalibe yu bëri seen kurus yee leen tardeel bàyyi seen ne ko yaa ñu jox kurus déglul ñaari wax yi yaa ñu jox kurus waaye taalibe yu bëri kurus yee leen tardeel kon gars yi wirde bi lan la Cheikh Jamal Abdourahman Bari ñëw baañaaka waxtaan ci loolu Maolana Cheikh Sayid Omar Kebbe ne taalibe dafa war a wirdaa jëmmam ji sëñ bi wirdaa sa jëmm ji moom naka la cey bàyyi seen yal na yàlla yokk leer gi ci doole yonent bi am na nag lu xew nit ñi ñoom am nañ problème parce que am na ci ñoo xam ne bàyyi seen dundam yëpp lim jàngale mooy dee amut loolu la ñu jàngal léegi ku la bëgg a wax ne góor gi dem na déedéet nax na la li doon góor gi xaqiqatan moo tax ruux yi nekk fii di yëg li ñuy yëg di dund li ñuy dund te loolu rek moo nekkoon mission am alquran addul mu ne afa ayina bi xalqil awwali bal hum fi labsin min xalqin jadid góor gi moom nekk na ki mu war a nekk te doon na ki mu war a doon mbokk yi fii laay emale kàddu gi di leen bëggee di leen màggal di wax asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi lay jaajëfal kàddu yi rafet na mat na bu ko defee rek dañuy sant di gërëm képp ku fi teew muy kilifa di mbokku taalibe gërëm nañ ñëpp sant ñëpp soxna Ndaak sa teewaay rafetlu nañ ko gis nañ sa taxawaay bi nga wuutoo sa mag ci toogaay ba léegi yaa ngi ciy taxawaay bu rafet macha allah yal na yàlla barkel sa taxawaay ñun waa daara ji gis nañ ko bu baax moo tax dañ koy seede ci mbooloo mi yépp te démb Maulana Cheikh Paate nee na démb la tàmbali ñëw ci liggéey bi nekk ca ba tey mu ne kon nag àndoo gi rafet na ñoo ngi koy ñaanal yàlla ak ñi mu àndal yàlla na yàlla yëkkati ko mu gën a yokkut ci kaw jaay nabi Moustapha kon sang bi sant na la gërëm na la gis na sa taxawaay suñu amoon yeneen kàddu yu gën a mag yi yu gën a mat yi dañ la koy wax waaye kàddu yëpp sang bi nee na kontaante rek la def ci yow ñu ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp ñu ne ñii di joxe mbuus yi nañ ko joxe ak dal rek coow li wàññeeku ndaxte Maulana Cheikh Bachir moo war a jël kàddu bu waxtaanee après Maulana Cheikh Jamal Abdourahman joxe kàddu incha allah. salaamaaleykum sox bi siyaar na auzu billaahi ñëwul de Allah waaw kay ñoo wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dere dugub bi incha allah ndax guddi na ñu ne ñuy joxe mbuus yi ñu dal xam ne kilifa gi mooy ñoo wax
te bii wax dëgg yàlla ñëpp bëgg nañu dégg ay kàddum ñëpp bëgg nañu jëriñu ci moom Baye Ousmane Traoré ñu lay nuyu di la ziyaara di ñaan yàlla yokk sa fan gën la fi yàggal ci barke Mawlana Cheikh Sayid barke Cheikh Imam Cheikh Fade Xol ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi balaa ñuy jox sëriñ bi di ñaan yàlla na la jig yàlla nañ ko def ay téeméeri at yow ñu ngi àndal ñëpp Cheikh Abdourahmane Demal Bari sunu xarit sunu soppe sunu sëriñ sunu lépp ñu ngi lay nuyu di la màggal di seedeel nit ñi ne ku baax nga billaahi aduna gisuma ku la gën man gisuma ko du ma triser du ma wax lu ma gëmul noonu la ma yàlla bindee ku baax nga damay waxtaan ak Mor Seydou foo xam ne ñun ñaar rekk fa ne di ko wax sa mbaax ak sa bëgg doomu aadama noonu laa sañee téye microphone wax ko ñëpp déggu ko mbaax dafa am fu mu yem mbon dafa am fu mu yem mbaax am fu mu yem fu mbaax yem fa ngeen toog sunu sëriñ Mawlana Cheikh Bassir Sayid Omar Kébé jërëjëf jërëjëf ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ngeen baal ma dinaa wax rek juróomi minute ngeen baal ma waaw place bu nekk ak lañu fa war a wax Cheikh Bara Omar Ndiaye balaa may fàtte jërëjëf kenn du yow Cheikh Bara man dama bëgg nit ko am ngor ngor la fi Cheikh Imam indi ngor la fi yonent bi indi ngor la fi Samat Thiam Serigne indi boo gisee Samat Thiam Serigne ba tey ñu ko def fii ngor a tax nekkul noonu mu ngi nii mu ngi nale foo naa ngor a tax de waaye yow Cheikh mbii nii mos a koo gis kon ñu am ngor bàyyi seet ku am ngor la Mawlana Cheikh Seydou ma ne ku am ngor la doo tooga moom néegam wéet ak moom waxul imam du ngeen ànd tukki waxul imam wax na sax ne su ma duggee wéli ngarawaalo téye mi ko di wax si imam jooyu ma maanaam faji leen ma xam ne ke rek am na lu ma jot ko kenn moom yal na yàlla fayal ñu ko dafa am rek lu ma bëgg a wax bu Cheikh Abdoulaye Diop di waxtaan man damay dimbale sama mbokk taalibe dafa am ñu ma dégg ñu naan ko waxal dëgg may laajte tànt bi fii ku fi ñu may wax dëgg sax war am na fii ku ñu may wax dëgg am na dëgg pire benn kat lay wax ñëpp jóg ñibbi billaahi su ma waxee benn kat dëgg ñëpp ay ñibbi kon dëgg duñ ko fi wax dëgg dañ koy junju waaye duñ ko wax ma ne benn kàddu dëgg rek dëgg ñu fi imaam yi dëgg ju ñu imaam xamal jox ko bàyyi seet xamal ñu ko ma ne su ma waxee fi benn kàddu tànt bi tas kon ban dëgg lañ ciy wax dafa am lu ma bëgg a baaxee sama mbokk taalibe yëpp ñu naka bàyyi ko xel imaam dafa am lu mu jàngale te nit ñi dégguñ ko xam naa tey lay wax loo xam ne balaa ma ko firi ñëpp dañu wax ne amut imaam mu ne xam-xam bi xam na lu ko gën te moo ko fi indi ñun ñëpp dañ nangu ne xam-xam yaaxaay yàlla dara gënu ko te imaam wax na ko waaye fa mu ko waxee lu ko nit ñi déggeewut mu ne njub déedéet maa ngi ñëw dana wax lu imaam wax imaam mu ne xam-xam bi ngelaw la lu mu la fekkee daf ko yokk waxu ko ah mu ne su la fekkee mbaax su la fekkee mbon ba xam-xam bi jubalul nit am na koo xam ne xam-xam bi su la sukkandikoo ne jabari jàmbur dagan na ndax dagan na am na koo xam ne xam-xam bi su la waxee ne sariya amut ndax lu wér na Omar Diaw sariya dafa ñëw ngir moom wala dafa ñëw ngir ñun sariya dafa ñëw ngir moom wala dafa ñëw ngir ñun sariya lu mu indi ku rey bëgg nga ñu rey sa doom nga bàyyi borom dem bëgg nga ko ba nga sariya yow laa dumbale
ku sàcc lu toll ñu dagg loxoom ñu dagg loxoom nit ñi mën a bàyyi sàcc kenn bëggul ko ñu maanaam nag sali la nit sàcc na ñu maanaam dóor ko ba rey ko waxuma sax dagg loxo Sénégal fii nit sàcc na ñu dóor ko ba rey ko keraatewul sariya ne ku sàcc dogal loxoom nga ne wérul sariya ne bu Baara Njaay amee soxna baxee ko nga ne sariya waxul dëgg ba nga ko def sa maanaam jabar ndax loolu nit bëgg na ko laa wax kana bëgg am soxna nit dem fa wutu la sariya mu ne nañ xoor yéen bi saa sala mu ne su mu tas fu woor leen ndax ngeen wér woor daay may wér bu fay moom rek baax na waaye su ma otoon mu gudd danaa indi la moo tax koor am koor lu gën a tax yàlla wàccee koor nga xam yërmande sa morom mu xiif nga mën ko yërëm jox ku xamul xiif mën a yërëm ni ku xiif baaxul sariya mu ne nañ leen julli nga ne julli baaxul la mooy julli allahu akbar yàlla yëkkati naa sama loxo yow kenn fi ne nga ne borom loolu wéru imaam ñëw jàngal la taxawaay bi lan la jàngal la sëgg bi lan la jàngal la sëgg bi lan la jàngal la asalaamaaleykum lan la nga ne wéru kon weddiwoo sariya de imaam nga weddi imaam lu ñu ko doon wooyee imaam Cheikh Jamal imaam lu ñu am si ñoom lañ ko jëlee di sëñ bi fekkoon wérutoon kono imaam du samp jumaa su wérutoon bàyyi seet du sant jumaa kon man soo mbokki tale bi laay wax ne xam-xam bi xam-xamu biir néeg la ok nañ ko dundee dund ni xam-xam bi yàgg na fi de ay million at la waaye kenn su ko weer su fekkee nag man su ma taxawee weeruma xam-xam ñu ne xawma yàlla bon xam yàlla amul su Cheikh Bara Ndiaye waxee weeru xam-xam ñu ne xamul yàlla bon xam yàlla amul sëñ bi bu ñuy xamal yàlla dañu dugal ne xamal ñu yàlla fu may tëjee ngeen baal ma mooy baal le ma de lii dama ko war a yàbbi su nga ñii lu leen fi indi mooy jubal nit ñi jub du loolu moo leen fi indi waa kay léegi la mooy njub Cheikh Bara Ndiaye mii kamu la jàngal maanaam Quran kooku ko jàngal Quran waa kay léegi soo nga ne sa maanaam way jur num luy tudd way juram yow soo taxawee ne man alaaji Baara Njaay moo ma jàngal alxuraan juumuloo juum nga de koy wax su ma way jur moo ma jàngal Qur'an sa way jur ne man soo way jur a ma jàngal kooko dellu kam ko jàngal xam nga nu mel man ñawkat laa jox nga ma sa doom ma jàngal ko ñaw sa doom mën naa ñaw mu dem ne Omar Jaba ko jàngal ñaw métier mën naa barke loolu nag moo bëgg a indi problème yi àdduna baaxul ci fenn bàyyi seet moo rañaan imaam jox ko man bàyyi seet jox ma bàyyi seet fonk na imaam man fonk naa bàyyi seet yow Omar Jaw la jox Omar Jaw paatee ko jox ku ne topp la ko la jox mbiri jub waaye boo tëbee sañ kii ne Omar Jaw topp paate doo jëriñu Omar Jaw bu tëbee paate topp Cheikh Basir mii du jëriñu fii laa koy waxee ku ne toppal ko la jox soo bëggee jëriñu waaye soo bëggee sikk Omar Jaw na ko yow sa sëriñ kii na bay paate bàyyi seet ko jox kon bàyyi seet nga war a topp maa juum wala Omar Jaw a juum akañ kon nañ moytu juum te ci wàll boobu noonu ñu ngi siyaare ñëpp baax na wala baaxut fu naka baax na de akañ man damay dimbale suma morom yi tàtt kii rek du may wax ngir sëriñ si ñii pere nañ Omar Jaw ñii pere nañ ñun ñoo ñaan yàlla mel ni ñoom waaye ñoom ñaanu yàlla mel ni ñun pere nañ wallaay pere nañ waykat bi nee na ki gën a ñàkk fayda mooy nit ñëpp teew naan maa def lii ki naan maa def lii moom mu naan sama maama def lii laa tabul asli wa fasli inam aslu fata maqad wasal ñu dem ziar Baye Saïd
képp moo ñaan aajoy fajo ñu dem siyaare bay sooy way wallaay kebe moo ñaan aajoy fajo way wallaay kebe ñaanal aajoy fajo yow loo ñaan yàlla mu nangu xolu rasul lay nga yor kebe jégal na ay noonam bay sooy kebe moo ñaan aajoy fajo kebe ñaanal aajoy fajo yow loo ñaan yàlla mu nangu xolu rasul lay nga yor kebe jégal na ay noonam way wallaay kebe moo ñaan aajoy way wallaay ba kebe mooy babulahi fi dunya wa ukhra way wallaay kebe moo ñaan aajoy way wallaay kebe ñaanal aajoy wallaay kebe ñaanal aajoy wallaay kebe ñaanal ñaanal noo kebe ñaanal loo ñaan yàlla mu nangu loo ñaan yàlla mu nangu yow loo ñaan yàlla mu nangu wallaay dëgg la ñu màggal wallaay dëgg la ñu màggal wallaay dëgg la ñu màggal dëgg leen taxaw ca kaw dëgg leen taxaw ca kaw yëkkati leen seeni loxo yëkkati leen seeni loxo yëkkati leen seeni loxo nga xam ndax jaaral naa leen nga xam ndax jaaral naa leen bay sedd jaaral naa leen bay sedd jaaral naa leen xam naa lu leen jaaral tey ma waxal leen lu leen jaaral sangal kam jaaral naa leen sangal kam jaaral naa leen tey ma waxal leen lu leen jaaral di ko màggal ngir Seex Paate wallaay Allah Allah yowi leen Allah Allah mooy baabu nays bay seet mooy baabu nays mooy baabu nays bay seet mooy baabu nays mooy jantal mara bay seet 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 mooy jantal mara mooy jantal mara mooy baabu nays mooy baabu nays mooy baabu nays waayu bay sayid Cheikh Jamal xol baare fet Cheikh Jamal xol baare fet Cheikh Jamal xol baare waayu Cheikh Basir dëgg leen ñu màggal Jamal dëgg leen ñu màggal Jamal dëgg leen a taxaw ca kaw dëgg leen a taxaw ca kaw way Yàlla Cheikh Jamal bëri way Yàlla Cheikh Jamal bëri dëgg leen ñu màggal Jamal Cheikh Basir la nuy wayal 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 doomu Baay Sayid doomu Baay Sayid doomu Baay Sayid Cheikh Basir doon na la Baay Set Cheikh Basir xalifa Baay Set moom xol baare fet Basir xol baare fet soo gisee Baay Sayid gis nga Baay Sayid soo gisee Basir
gis nga Baay Sayid wallaay Allah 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 la nuy joowe sunu gaal gi du des gannaaw bu ñu nappee kenn du am jën sunu mbaal ge de sirru saa la ñuy joowe sunu gaal gi du des gannaaw. Cheikh Amadou Ndiaye mu ne moo ngi nuyu mbooloo bi yëpp mu ngi jéggalu kàddu yi muy dugal ci diggante bi ndax programme woon nañ ba pare. ñu ngi nuyu Cheikh Jamal Abdourahman Bari saahibul fuyudaati rabbaniya ñu ngi nuyu Cheikh Bachir di ko ndokkeel bu baax di ndokkeel suñu bopp ci bés bii nga xam ne Cheikh Sayid lañ ko tuddee mu ne su demee ci bés bu ñu tuddee Cheikh Sayid te waxul mu ne bés boobu soo watul mu dee moo tax mu ñaan ñu may ko benn kàddu rek moo wax ne kontaan na mu ne ndokkeel na Cheikh Sayid ci bés biñ ko tuddee yàgg nañ ko tuddee nag musuñu koo def te tuddeewuñ ko ko dafa nekk rendre hommage rek la dem na te demut ñu bëgg a wan ne bés bii fépp fu mu agsi dayo bi nu mu toll rek Cheikh Sayid la nit ku baax la wali yàlla bu mag la woon xut bu piir la woon mës na ko wax ni imaam moo ko njëkk a jaaxal ci àdduna yow ndax ni nga toll yow nga sukk si ron Cheikh imaam Mouhamadul Kabir Bari ne ko yaay sama sëriñ imaam bu doon woo Cheikh Sayid bu doon wax ci moom da doon wax ne xale bi ku baax la xoolal lool rek moo ko jaaxal moom di sant yàlla bu baax kàddu yi mu yëkkati nii daf ko war a yëkkati lépp luñ tuddee Cheikh Sayid ci àdduna su ko fekkee dina ci wax suñ ko si joxee kàddu suñ ko si joxul kàddu yi dina jóg taxaw wax ba ñëpp wax xam ne moom kontaan na moom lañ ko tuddee mu ne loolu laa ci amoon ci ay kàddu Cheikh Pathé ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bés bi sa pas-pas moo la may lii sa dëggoo la may lii sa bëgg Cheikh Sayid moo la may lii Cheikh Sayid ku ko bëgg sa dara du arrière sa lépp ci kanam la ju daraam du dellu ginnaaw daraam du dellu ginnaaw te xam nañ cofeelam ci Maulana Cheikh Sayid yal na yàlla gën a dimbali Maulana Cheikh Pathé si Cheikh Sayid lii lañ amoon ci ay kàddu ñu ngi nuyu Cheikh Basir ñu ngi nuyu Cheikh Abdourahman Jamal Bari saahibul fuyudaati rabbani wassalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته واتباعه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ok ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanit jotaay bi yàlla nangul ñu ko te amuñ ci ñaari xel ne yàlla dina ko nangu. ñu ngi jiital ci nuyu bi imaamu koñ bi muy quartier bi ci biir jotaay bi nag ñu ngi jël nuyoo yëpp di ko teg ci loxo xalifatul am muy Cheikh Jamal Imam Bari di ñaan yàlla it mu guddal fanam lool niñ ko daan ñaanee mu gétt ñu fan lool waaye waxtu bu gëstoo rek gis ñu
nañu ñetti fan lool nag waaye waxtu wu toogee rek gis ñu ngi ci wetam yal na yàlla def loolu. ñu ñëw fekkee la ci Cheikh Pathé Xoll mu nekk suñu xarit bu yàgg. xam nga xarit bi ci dàq mooy nga xaritoo ak nit ki bi nga xamee ne su taxawee moom kenn la ñuy gis lenn nga cay gis ñu dem ba mu yàgg nga gis ñeneen ak leneen su waa présenté ba dana yomb. wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax su ñu demee Gàmbi dañu fa am suñu benn mbokk taalibe boo xam ne taalibe sëñ bi la waaye nag dafa xaw a të mu ne moom man maay sëriñam su ñëwee suma néeg lay dal nekk xarit su suma soxna suñ cere yeeg suñ meew yi yëpp lay lekk te su paree ne nag man maay sëriñam mu ne loolu moom mënuma ci dara. waaye bi ñëwaatee fii tamit diggoon naa leen ak ngan nag waaye ngan gi moom dañ koy leb ba beneen yoon waxuma ci yoon bii de beneen yoon xëy na dinañ tesewaat feneen ci beneen réew wala boog ci diggante Gambie ak Sénégal mu nekk koo xam ne suñu xarit la waaye soxnaam suñuy tuddee asmaaw mu ne man maay sëriñam mu ne Cheikh Pathé du sëriñam man maay sëriñam ma wax ma ne ko waaye man nag su fekkee maay sa sëriñ man Cheikh Pathé mooy suma sëriñ kon ñun ñëpp dañuy àndaat ñuy jébbalu si comme ni ñu ko defee fii rek su ñëwee ci banqaas bi ñuy tuddee Neelul Huda mun ngaa génn ñu ne ah Bachir moo nekk xalifa Mawlana si Alaaji Saïd soo demee Vélingara Waalo ñu tudd suñ xalifatul am waaye su ñëwee fii ñun amatuñ fi dara de moom mooy suñ kilifa mooy suñ xalifa suñ ko defee rek noppaliku dana noppaliku ñun ñu noppaliku waaye ñu ngi sant waxtaankat yi yëpp ñi nga xam ne ñoo doon kilifa aada toogoon fi ci wàlli mayo bi muy mairie bi ci wàlli ministre bi comme ni ñu ko doon waxee ministre of culture foog naa culture ngeen koy wax yaakaar naa damay bañ yàq ñu yóbbu ma fële waaw ca place ba damay bañ yàq ba di ñu yóbbu ma beneen place ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm mbaax su amee frontière rek mbaax gi des na kon Cheikh Pathé lii dafa am lum jàngale lu rëy lum jàngale façon nit bu nekk ñëw na fi du woote bu nekk la nit ku nekk di ñëw de woote bu jëm ci yàlla boobu woote la boo xam ne bu universal la kilifa diina dana fa ñëw kilifa aada dana fa ñëw waaw boobu woote la boo xam ne moo gën a yaatu mboolem woote yi Cheikh Bara jërëjëf ci kàddu yi ci conférence bi jot na Papa Ahmadou Ndiaye jërëjëf ci kàddu yi nga yëkkati ni nga ko waxee ak ni nga ko defee noonu la ñuy santit suñu kilifa gi fi jógee muy Papa Ousmane Tarawale ku nekk xam na ne ñaareel soo miinutoon Mawlana Cheikh Alaaji Saïd soo yëgutoon ne faatu na sax léeg-léeg ñenn dañuy taseeg moom di leen jaawale mu nekk kilifa koo xam ne gu dal la koo xam ne ku am gëm-gëm la ci Mawlana Cheikh Alaaji Saïd yemalewut ko ak dara kon sant yàlla mu ngi ñuy wax jamono wax foog naa su ma juumut wax na la ci tuuti mbooleem kilifa wala mbokki taalibe ku ci tarbiyee ci ron Mawlana Cheikh Alaaji Saïd daf lay wan kan mooy kilifaam muy Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari ci jamono bi muy dund waaye bi mu fi nekkul nag kii mooy Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari ku am fonk goo doon fonk Cheikh Imam yemal ci moom soo amee wax yu rëy yoo bugg a wax ci Cheikh Imam lu rëy ci moom la yem parce que fi mu nekk Cheikh Imam suñ koy tudd jëfam yu baax ak jaar-jaaram moom la ñuy tudd waaye soo bëggee am la ñu sës ca moom am da ngay dellu siwaat nga sës ko fi ñu ko sësoon rek waaxu dem Wélingara
waxuma nag def ko comme suma classe gi ma jógee fii dem ne dama koy gane lekk ceebam gi diwlinam gi lekk ndawalam gi naan tiyam bi muy kafeem gi ñëw ñibbisi wax dëgg yàlla da nga ko yokk coono waaye nag dina kontaan de waaye yokku ko coono. kon ñu ngi sant yàlla bu baax mun nañoo wax ne waxtaan wi duñ ci teg dara guddi na te fi mu nekk dëkk bi système bi dafa ci foog naa minuit si jotee am na yenn oto yoo xam ne duñ daw te am na yenn doomu aadama yu fi nekk yoo xam ne oto yooyu ñoo leen fi indi kon suñ paree mun na indi jafe-jafe ci ñoom moo tax suñu wax du sori suñ ko manee du sori suñ paree ñu jox xalifa bi mu sànni kàddu yi muy sànni wala ba mu jox ñu kàddu yi ñuy jox suñ paree mu ñaanal ñu tasaaroo loolu rek la amma Mawlana Cheikh El Hadji Saïd ñun suñ ci bugg a wax suñ ci déparé dafay mel ni yàlla ji di taw nga def tànki neen di daw ci place bu ratax da ngay toog rek gis sa bopp ci suuf suñ commencé danañ dugg foo xam ne day sori lenn rek la ñuy ñaan te li taxoon kii ñu tànn ko jox ko programme bii dama ko waxoon ci biir néeg ba pour ñu waxaat ko fii dëgg-dëgg ñun amuñ kàddu yu gannaaw te ñaanu yàlla am ko luñ la bugg a wax dañuy seet ndax dana jëriñ wala du jëriñ suy jëriñ danañ la ko wax ak fuñ ko mën a waxee waaye fa mu yelloo nag foofa lañ koy waxee ma ne ko su fekkoon dañuy tànn ku yàgg ci ron Mawlana Cheikh El Hadji Saïd danañ tànn keneen mu def ci waxtaan ñi ko gën a yàgg ci ron góor gi bari nañu ñi gën a xam jaar-jaar yu góor gi ci moom bari nañu waaye dañ ko tànn ngir ne dana ko teg ci misaanul adala lu muy wax dana ko peese teg ko ci yoon du ëpp nopp du yées nopp moo tax ñu tànn ko pour mu def ko su nekkee ci alxuraan daf ci soxla dana jukki méngale ko ak kàddum su nekkee xadis la dana jukki méngale ko ak kàddum suy ijmaa la dana ko jël teg ko su nekkee ne tawaatur la dana ko jël teg ko lu ci nekk rek mu nekk misaanul adala wax dëgg yàlla su ma taxawee di wax ne dañ fonk suñu waajur loolu wax la rek bari wax moo tax ñu koy wax ndax man nuyoo naa sax laay wax waaw asalaamaaleykum kon waaw waaye dinaa xaasal nag suma rakk nuyoo maa ngi ànd ak sumay kilifa de waaye maa ngi ànd ak tamit Cheikh Kabir waaw Cheikh Kabir di suma rakk wax dëgg yàlla di ñaan yàlla di ñu gën di boole rek ñuy dem ñu ngi ànd ak ñoom Baye Bakka ñoom Cheikh Moustapha kilifa yu bari ñu ngi ànd ak ñoom waaye sof bi mooy tax ñi ñu war a nuyu duñ leen mën a nuyu soo bëgg a nuyu ñi nuyu woon ñëpp lu mu gàtt dana jël juróomi minute wala lu ko ëpp kon ñi leen nuyu woon doyloo nañ seenu nuyoo ñii def nag taxsir ci lu bari am na luy waroon a jiital te jiitaluñ ko fii Mawlana Cheikh El Hadji Saïd moo fi daan toog daan ñëw ren yàlla def na mënut a ñëw mu ngi beneen boor daan fi ànd ak suñu waajur bu baax muy Papa Alioune Cissé dañ ko fi daan gis waaye tey gisuñ ko fi mën nañoo dem nag kenn du xam lan mooy ngàntam waaye dina am lu ndaw luñ ci wax te li may wax toujours mooy lu ñuy wax lu nekk dañ koy teg ci yoon dama dem ba gis ne fiñ toll ci jamono dëgg-dëgg du ma yàq suma temps ci toog ak ñaari nit ñetti nit wax ak ñoom li ma bëgg a wax ñeneen ñëw ñu wax ak ñoom ñeneen ñëw ñu wax ak ñoom déedéet da nga koy waxee foo xam ne benn yoon nga koy wax àddina bi yépp jot ko nga noppal leen noppal sa bopp lu ko mooy liñ lay jëlal di yóbbu sëriñ bi wax na nii nangam na wala diw wax na lii mun nañ caa yokk wala ñu wàññi ca te léeg-léeg nga wax ba pare lañ wàññi ci wax ji yàq wax ba léeg-léeg nga wax lañ yokk ci wax ji yàq wax ji wax yombul de wax yombul bari na ku wax bari taaya soo ko tegalee waxam yi dana laajte ndax lii moo ko waxam déet parce que wax yi du leen di sof
kuy wax da ngay wala di wax mun nañ yaay yow wala ci waaj te léeg-léeg nga wax ba pare lañ waaj dañuy moytu loolu. moo tax ma ne képp kuy waxtaan ci xadara bii beneen xadara awma si benn sañ-sañ de fii tamit awma ci sañ-sañ de waaye dinañ wax suñu bëgg-bëgg. koo xam ne yaa ngi toog ci ron keppaaru Mawlana Cheikh Alaaji Saïd su ma ko waxee rek bànqaas la ci biir kër Cheikh Imam li ñuy ñaan mooy xam nga am na loo xam ne du ma fa dugg gis nga bokkul ci teggiin ma ñëw toog fii di waxtaan ci Cheikh Imam te jëluma ndigal ci kii bokkul ci teggiin. tey ñi nga xam ne jàng nañ charia ak ñi nga xam ne constitution yi jamono la ñuy dundee xam nañ li xew tey soo fi jëloon wéyu jàmbur nga ñëw wéy ko sax sañ na laa yóbbu koot. gis naa këri kilifa diina koo xam ne saraaxana seen téere teg ko génnee ko ñu ne ko paagal delloo. kon kuy waxtaan ci kilifa te duut luñ bind ci téere demal nga waxtaan ak seeni borom suñ la joxe go ahead nga door a dem su boobaa nag soo amee njuumte ba yàgg ñoo ma koy séddoo. jamono jii bés bu ñu demee ba bind jaar-jaaru Mawlana Cheikh Alaaji Saïd bind jaar-jaaru Cheikh Imam kum neex mun ngaa dem nga tànt nga waxtaanee ko parce que gis nga foo koy waxtaanee boobu itlaax la waaye jamono jii génneewaguñ ko ku ciy waxtaan demal ci Cheikh Jamal nga wax ak moom mu wax la fi nga war a am ci kër Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari kenn warul faa laal dara te amuloo ndigal ci moom. jaaduwut de ñu baal ma ci wax bi su ko mag waxee warut ko su ko xale waxee warut ko gis nga palaas mooy def nit xale mooy def nit mag fii kii waxtaan demal ci Cheikh Jamal nga wax ak moom mu wax la fi nga war a am ci kër Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari kenn warul faa laal dara amuloo ndigal moins de 18 ans kuñ ci sànniloon carte mu dem éeg fële toog nekk président su way juram di dund sax kilifa la ci way juram am na wala amut. kon nañuy sàmm kàddu yi bu baax man de leen lay wax Mawlana Cheikh Alaaji Saïd ñiy waxtaan nañuy déglu ay kàddum suñ demee ba jëmmi jamono nit seet lu ko neex ci sëriñ bi wax dajji li sëriñ bi wax sëriñ bi danañ ko defaraat de danañ ko defaraat. dafa am loo xam ne dinañ ci yeete ñu bàyyi ko xel mooy ne gis naa fi benn kilifa fii biir Sénégal mu wax ay kàddum ba joxe gannaaw doomam wax ay kàddum ba joxe gannaaw ñu compie ñaari wax yi ñu ne kilifa gi de lii la wax waaye doomam bi lii la wax dafa dajji li kilifaam wax ndax ñun bugg nañ loolu ñu am ko ci kër yii nii nañuy bàyyi xel kàddu yi suñ koy tëral lii rek la ñuy ñaan mbokk yi. li borom durée du doon wax la nag mu ne gis nga soo ñëwee nga indi neex deret ci kër gi di nga gis ne maa gën a neex deret ñépp mu ne waaye soo indee leneen it da nga fekk maa la ëpp loola waaye nag yàlla dimbale nañu ñun benn boor bi la ñuy Mawlana Cheikh Alaaji Saïd defal jëlee ko ci kër kilifa gi mu ne soo déggee ñu ne yàlla soo defee benn bu baax fukk la lay fay yàlla dafa amul lu bon moo tax soo defee benn bu bon mu jox la ko muy benn su amoon lu bon soo defee benn bu bon mu fay la ci fukk yu bon waaye amul ko nit nag doo mën a joxe loo amut loolu rek la waaye maa ngi doon wax suñ benn kilifa muy Cheikh Aliou Cissé ku nekk xam na ko ci biir kër gi ci njàmbaaram ak pas-pasam ak dëggu mu taxaw ci xadara bi boor bu nekk waaye nag daan nañ ko gis muy ñëw rek gisuñ ko mu ñëw mun na am sax xëy na am na lu nit ñi xalaat waaye day li may wax mooy nit soo yeewee sa bopp ñu yeewi la soo yeewee sa bopp ñu yeew la wolof la bu jegee te du benn de yeew sa bopp mooy nga yeew sa bopp ci garab gi yeewi sa bopp mooy nga yeewi sa bopp nga dem jamono ji moom melut noonu ci wér maag moom sorewuñ ñiy topp conférence yi am na buñ ciy wax danañ ko dégg conférence yu ndum wax na ñun ñëpp ñu dégg ko loolu ngàntam la mënatuma fi mu nekk nañ jël xale yi ñu topp suma gannaaw du man maa ko wax de Papa Alioune Cissé ma waxal boobu parce que yaramam fi mu nekk mënatut yu bari man xam naa li ci wax
tey xëy suba ba ngoon di liggéey moo gën a woyof ci man wax ñaari waxtu parce que yàgg nañoo liggéey ci radio lu mu néew néew 2 hours dañ koy am comme su waxee loolu ne dëgg-dëgg bëgg na waaye kàttanam ma mayeetul ko danañ jël xale yi mobilise leen ñu topp suñu gannaaw wax dëgg yàlla suñ demee nag ba toll ci yu mel nii amit luñ leen wax liñ leen di ñaan mooy ñun ñëpp taalibe lañ yaakaar naa sëriñ bii su gàmmug weli ngara jotee ndax yéen mbokki taalibe yi wala muqaddam yi da ngeen di xaar moom mu kool leen mu téléphone leen wax leen ne gàmmu gi jot na ndax jaadu na xaw ma nag Mawlana Cheikh Alaaji Saïd noonu la daan dundee wala déet waaye man noonu laa fas yéene dundee koo xam ne mbokki taalibe nga taalibe waruñ laa yëgal dara ci kër gi yaa ko war a yëgle yaakaar naa loolu moo am waaye nañ bàyyi xel kii am na ngant boobu ñëpp dégg ko nangul ko moo waral ñëwut fële moo waral ñëwut fii parce que ci làmmiñam it wax na ma wax keneen ne suñ ko yëgalee de su tombee mu am joti ñëw wala kàttana may ko mu ñëw gàmm guñ ko yëgal dana dem su fekkee ne am na kàttanu mun a dem amul ngant dana dem foog naa lii dégg nañ ko am na gàmm yu bari yoo xam ne dem nañ fa naa bi mu eggee waxtaan nañ mu ne ma man de dama ñëw te tàgguwuma la ma ne ko ñi war a dem mënuñoo tàggu nit kon noonu la kon suñ ko gisul fii wax dëgg yàlla ngant la am moo tax di waxee leneen de bugguma waxal ko lu amul de man de bi may ñëw wax dëgg yàlla koolu ma ko cheikh bi loolu ma wax la ko parce que bugguma wax nit lu amut bi may ñëw koolu ma ko ñii am na lu ma wax ak ñoom Cheikh Moustapha ñëw na kumpa ma dem bi ma ne ko waa baax na bi mu jotee ñu oo ko ñu dem Baye Bakka ñëw na kumpa ma ne waa baax na bi mu jotee ñu oo te ñu dem comme dégguma koolam gisuma ko ma jàpp ne am na ngant te noonu la ko waxee woon kon sant yàlla boor boobu foofu laa ci yem ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye ku jàmbaare la te xam nañ ne démb bi Mawlana Cheikh Alaaji Saïd di dem ci yeneen palaas yi bokk na ci ñi nga xam ne ragaloon nañ leen lool ba amuñ kàddu yi ñuy yëkkati mu jëm ci sang bi kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ak mbooleem ñi nekkoon ci wetam muy Mawlana Cheikh Alaaji Saïd doon ko jàppale démb ba tey duñ disrespect kenn parce que yarewuñ ñu loolu gis nañ fi suñ bàjjen xam nga nag sang bi moo toog tey moo tax du ma ñemee wax la ma daan wax waaye ndax may nga ma ndigal ma wax ko dama daan wax ne Gàmbi de waaw ma waxee ko Gàmbi ma ne foofu de bàjjen maa ko gën le waaw dama ne bàjjen ku nekk am nga bàjjen waaye man jàpp naa ne sumay bàjjen ñoo gën ci bàjjen yi te suma famille yi ñoo gën ci famille yi du ngeen ma laaj lu tax yéen ñi toog nii yëpp ci suma famille ngeen bokk te man kii suñ famille ci moom la bokk yëpp nekk benn kon Mawlana Cheikh Alaaji Saïd moom lañ doon waxtaanee amul leneen luñ ciy dool lépp rafet na li ci des nañ ko waxe woon sang bi ñoom ñaar jot na pour ñu dugal leen ci téere waaye ku mun a bind mun ngaa bind waaye ñëwal ci ñoom ñi war a ñëw ci kër ga ñëw fa ñi war a dem fii dem fa balaa ci njuumte de am ëllëg muy indi féewoo lii moom la ñuy ñaanagum parce que xam naa ne ñu bari téye nañ seeni xalima pour pare bind ci français ci arab ci espagnol ci anglais ci leneen ak leneen ak leneen kon may nañ ci bunt ñépp waaye ñu teg ko ci yoon sang bi moo ñëwoon wakaam fii lam jëlee kër Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari mu jëlee ko fa ni ko sang bi waxee defaru na bi muy nekk ndaw am jaar-jaar yu bari yoo xam ne jaar na fa ñu ràññee ko ci yu set sëñ bi ku war a téye lu set foog nga set xam nga tey wax yombut di nga gis koo xam ne ëllëg ak si biir mun naa nekk di wax ci sëriñ bi Mawlana Cheikh Alaaji Saïd dafa judd defaru dafa judd danañ dem a dem ba taxaw ne dafa judd xam yàlla balaa moo egg ci sëñ Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari suñ moytuwut da nga gisi ku tarxee si ba wax ko waaye yëpp li ñuy war a xiir ba ëpp baaxul Mawlana Cheikh Alaaji Saïd yàlla defar na ko tànnal ko ay waajur
xam nga am na ko fi doon wax ne comme mu ngi ñaan ñu am lu ëpp li Mawlana Cheikh El Hadj Saïd am ak nangam na yooyu wax bu ndaw la. su fekkee ni ci kii la lim am waajuram amut ko su fekkee man la it noonu su fekkee yéen la it noonu man de wax dëgg yàlla mun naa wax ne am na boor boo xam ne li ma am sax moom amut ko mun naay dem de kan mooy suñu waajur du Mawlana Cheikh El Hadj Saïd taalibe kan la taalibe Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari léegi li may laajte Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari su fekkee ne yaa ngi topp silsilaam moom ni mel ndax papaam mel na ko Cheikh Imam li yàlla def ci moom ndax waajuram bu góor yàlla def na ko ci moom kon tey mun ngaa ne Cheikh Jamal papaam moo gën papi Cheikh Imam neex na dégg neexut a dégg foog naa loolu woyof na de mu jeex dafa am loo xam ne suñ ko diisalee mu diis waaye soo jaaree fi nga ko war a déggee rek mbiree day oyof waaye su ñëwee tey man am naa sëriñ bu toll ni moom ci jamono jii muy dund ma toog si wetam ma toog si wetam ndax moom am na sëriñ boobu kon ëppalee naa ko boor boobu di kon sant yàlla wax suñ ko woyofalee mu woyof neex a dégg waaye soo ko diisalee dëgg-dëgg du neex a dégg kon Mawlana Cheikh El Hadj Saïd biñ ko defaree ci aslu mu ñëw nag ñu war koo defaraat ci beneen boor comme sharia am na xaqiqa am na garab gi koy wax dëgg yàlla dañ koy jëmbët reen yi taxaw banqaas yi door a génn ci biti ku taxaw nag bugg a dàq sharia garab gu sax ci sa biir kër dog ko te nga yaakaar ne nag dina meññ bu dara génn de bàyyi fa reen yi rek nga gajji garab gi bàyyi ko fa dara du taxaw Cheikh Imam kàddu bi ñuy wax ne wax na ne benn taalibe la am te taalibe boobu balaa moo ñëw wane na ne dana jógee place sàngam sant bi soo ko calculé nangam lay doon mooy ñëw dina tasaare li gën a bari ci goxi àddina bi ci moom lay bàyyee ko waaye suñ la waxee loolu nga déggee ko ci benn nopp bi muy yiiru la Cheikh Imam moo ko bëgg a tasaaree noonu su ne kii moo koy tasaare yow mi téye bakku bi nga tibb safara sotti ci sébb bi mu tàkk nga tibbaat sotti feneen ba pare nga ne bakku bi moo ko taal sëñ bi bakku bee ko taal wala yow yaa ko taal gis nga réer ci biir xam-xam moo gën a bari ci jamono jii léegi fi mu nekk dafa jot pour ñu mën a seet wax yi nga xamee ne dañ leen war a jël link leen wax yi mun a ànd soo demee ci biir alquran loolu moo fa bari alquran ni ñu wàccee saar yi toppalante wut noonu ci wàcc niñ toftalante aay yi wàccee wut noonu te dañ ko jël def nizaam boobu am na luñ ci soxla yow soo demee ba bëgg a jëfandikoo alquran demal ci biir nga jël fa yenn aaya nga connecte leen nga composé leen nga def ci li nga bëgg a def nga dem dox si soxla mu jeex suñ ko bëgg a topp duñ fi jógee comme bi muy wax loolu nekkul ni daf ko tële woon moom Cheikh Imam dañ ko defar mu jaar si ñuñ defar sëñ bi yëfam kuñ defar rek moo ko war a téye yëfam kuñ defar moo ko war a téye bi mu ñëwee mu mottali ko mbir yëpp mat ci matam gi ci lañ matee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa li waa ji def dee daf doon xaw a niroo wayu Cheikh Al Hadji Malick ba wa muftaxirun bi muftaxirin yu naadi yu daay fa doofahu fi kulli xaynin ay suñ la joxoon radio bi konoon di nga romb fi ma romb de waaw ndeysaan ñu ñëw jekkali kàddu gi jox sang bi parce que amuñ luñ ciy wax ñun suñu wax ci Mawlana Cheikh El Hadji Saïd ci téere lay doon waaye lu ñuy def rek taaliqaat lay doon jaar-jaaram yi wax yépp am nañ ci yu ñu waroon a defaat tafasil waaye jaru ko lépp mat na suñ ko bugg a def rek loraa ngi am xam nga Cheikh Moustapha Yaaya Jammeh bi muy ubbi marché bu Serekunda soldaar yi dañ taxaw ci bunti marché bi ndeysaan am benn dof boo xam ne mu ngi ñëw pour bugg a dugg ci biir soldaar yi tere ko ne ko fii dañ ko tere tourneel faale wut leen mu toog ba mu yàgg rek mu forcé pour dugg ñu ne ko sëñ bi tourneel xam nga dof rek ay mbiram du yem bi mu demee bugg a forcé te ñooñu nag ay taalibe lañ yoo xam ne seen sëriñ yemalewuñ koo kenn gis nga fii
gi nga cheikh bii ni ko taalibe yi ñàkk yemaleeg ñeneen soo demee ci Macky Sall tamit taalibe mi noonu lañ ko ñàkk yemaleeg keneen kenn ku nekk rek am na ñu la gëm nit ki kim gëm gëmal ko soo ko gëmalu du la gëm de ñu ne ko wàññeekul mu bañ gars yi téye ko fa dóor ko dóor yu métti te gaaw mu dem ba sori fatamtu ba yaram bi sedd mu ne liñ leen jox suñ ma ko joxoon ma def leen di ngeen ma def waaye gis nga yàlla ak film mi li ci gën a yéeme moom fi muy jógee mu teseeg beneen morom bi dofam kooku ne mu ngay waaxu di dem mu ne ko wàññeekul fii dañ koy tere kooku xam naa ku kooku gën a dof mu ne ko ma ne wàññeekul fii dañ koy tere kooku faale ko mu ngay dem mooy mu tunne ko mbéj wi réel kooku tunne waaxu di wéy mbir yi nii rek la soo doon seet dof yi da ngay segg di segg ba sa seggukaay jeex gën a yeewu wante rek ñoo fi nekk dof boo jàpp ne dafa dof am na keneen kum tane kon ñuy sant yàlla bu baax ñu ngi gërëm ñëpp wax dëgg yàlla suñ bëgg a topp wax ji duñ fi jógee waaw suñ bëgg a topp wax ji duñ fi jógee Mawlana Cheikh Al Hadj Saïd moom lañ doon waxtaanee kuñ defar la mu dem ci kuñ defar kooku defar ko muy defar di defar ba yegg si ci Cheikh Paate mi Mawlana Cheikh Paate xol mu defar ko mu nekk ndaama su am solo nag waaw mooy ndaamaal fan ndaamal sàngal kam mu ngoog xam nga fële soo demee boor bële am na ndaamal Saalum am na ndaamal frontière waaye mooy ndaamal sàngal kam nag man li ma ci jaaxal li ma gën a jaaxal ci moom suy waxtaan léegi waroon nañ ko di jox léegi muy mës suy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg xam nga li ñuy wax ñu ne ndaama yëgut njool yéene na de foog suñuy waxtaan léeg-léeg ñu toll ci tàngaay boo xam ne ne leen xool rek danañ wax bay tëb macha allah waaye ndeysaan dafa nekk koo xam ne ku yomb am xaal la Mawlana Cheikh Al Hadj Saïd yàlla ñu ko yàlla feer Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari yàlla ñu ko yàlla feer ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu nangul ñu ñun ñëpp bi jaahi Mawlana Cheikh Al Hadj Saïd bi jaahi Cheikh Imam Mouhamadul Kabir Bari bi jaahi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu bi jaahi Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bu ko defee rek ñu jox Cheikh Jamal Abdourahman mu mottali kàddu yi rek ñu ñaan ba dëgg insha allah Cheikh Ibrahima Kébé moo ngi yégal ñëpp gàmmum bi la 11 mars insha allah di sant di gërëm Baye Amady Cissé ci taxawaay bu taxaw ci moom ak mbooloo bi yëpp moo ngi sàkk nag ñu teew ci gàmmum bi insha allah شيخ تجان قطب رباني بحر البهور شمس الهياني شيخ تجان قطب رباني وبحر البهور شمس الهياني شيخ تجان قطب رباني بحر البهور شمس الهياني قطب ربنا وبحر البور دياني شيخ تجاني قطب رباني بحر البور شمس الهياني شيخ تجاني قطب ربنا وبحر البور شمس دياني نال المناه ثم تدانا هذا الكمال عند المنام شيخ تجاني قطب ربنا وبحر البور شمس دياني سهي سحادا إلا الجنان باب الوصول أهل المهاني قطب ربنا وبحر البور
sabu rasuli sabu tijani hubbu rasuli nuri zamani sabu tijani hubbu منك إفادة في كل حين ورد تجاني فيه أماني قطب رباني وهو بحر البحور هيني منك إفادة في كل شيخ تيجان شريف منك إفادة شيخ تيجان شريف منك إفادة شيخ تيجان شريف منك إفادة صبي جمال بري منك إفادة صبي جمال بري منك إفادة نانيو مقال جمال منك إفادة جبلن مقال جمال منك إفادة جبلن مقال جمال منك إفادة جبلن مقال جمال منك إفادة سخ جمال يا إنانو وايبي منك سخ جمال موينانو وايبي منك باي جمال يا إنانو وايبي منك سخ جمال موينانو وايبي منك باي جمال موينانو وايبي منك سخ جمال يا إنانو وايبي منك باي جمال يا إنانو وايبي منك سخ جمال يا إنانو وايبي منك سخ جمال موينانو وايبي منك وخلنا جمال موينانو وايبي منك وخلنا جمال موينانو وايبي منك سخ جمال يا إنانو وايبي منك سخ جمال موينانو وايبي منك باي بشير موينانو وايلا منك باي بشير كاينانو وايلا منك باي بشير كاينانو وايلا منك باي فاتي يونانو وايلا منك باي فاتي يونانو وايلا منك سخ جمال موينانو وايبي منك سخ جمال موينانو وايبي منك إفادة في كل حين ورد تجاني في أماني سيف تجاني قطب رباني وهو بحر البحور شمس العيان mbooloo mi Cheikh Jamal ne assalaamu aleykum wa rahmatullah nee na moo ngi nuyu mbooloo mi yëpp ñu ngi leen di ziyaar mu ne ndaxte mbooloo la bi nga xamante ne bu jara ziyaar la Cheikh Jamal nee na moo ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mu ne dañuy jël mbooloo mi yépp def ko kenn nit ñu yëg ne moom Cheikh Jamal nuyu na ñëpp ziyaar na ñëpp
nee na mu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax mu ne ndax li waral ziar mooy ba yokkute mën a am mu ne bañ tàmbalee ba léegi nit ñu bari wax nañ te kenn ku ne nuyu nga nit ñi ziar leen kenn ku ne jaar nga fi nga war a jaar tudd ñi nga war a tudd def ko ba mat mu ne kon moom Cheikh Jamal su ñëwee dafay daal di doylu ci ñooñu nga xamante ne jaar nañ fi tudd nu ñu war a tudd te tuddee ko ni mu gën a rafetee mu ne su fekkente ne nekkuloo kuy doylu ci lu mel noonu doo mën a dolleeku ci dara doo mën a dolli kenn it mu ne kon Cheikh Jamal nee na moo ngi kontaan di bég ci ñooñu nga xamante ne tudd nañ seeni tur mu ne lan moo tax mu ne moo ngi ziyaar mbooloo mi mu ne amul lu tax moo ngi ziyaar mbooloo mi lu dul mu am yokkute ci mbooloo boobu mu ne ñun ñëpp amul lu tax ñuy ziyaar waaye lu dul ñun ñëpp ñu daal di yokk ci ziyaare boobu noonu mu ne soo gisee kenn ku nekk ci ñun bàyyi sa yitte bàyyi sa jot ñëpp nga ñëw fii mu ne loolu li ko waral mooy pour nga dollee mu ne nit ki nag su fekkente ne da ngaa bëgg a nappi jéen falaa bu da nga dem ci géej goo xamante ne ay jéen mu ngi fa pour nga mën a napp mu ne foo dem fekk fa ay jullit ñu toogee fa liñ war a fa toogee mu ne loolu noonu géej la goo xamante ne géej gu am jën la mu ne chaque jour ñu gis nit ñoo xamante ne dañuy yéeg seeni gaal tegu ci kaw ndox mi ñu ne dañuy dem seeti jën ñu dox nag ay kilomètres kilomètres ci kaw géej gi mu ne jën yi ci biir ndox mi lañ ne mu ne waaye nag fiñ jaar jàll dem feneen foofu gisuñ fa jën mu ne terewut nag ay jën moo ngi foofu noonu ñu romb waaye ñoom ñoo ko gisul mu ne kon ñun buñ ñëwee ci géej gu mel nii ñu fekk fi ñu ngi fi napp façon jën bu ne mu ne loolu sant yàlla la mu ne lan moo koy indi mu ne géej gi am na loo xamante ne loolu la jën yi bëgg loolu la jën yi soxla ñu war koo dundee mooy tax ñuy ñëw ci géej gi kon ñun tamit ñoo ngi sant yàlla gannaaw biñ fi ñëwee gis fi liñ fi war a gis yëg fi liñ fi war a yëgee Cheikh Jamal nee na ñoo ngi yëg ne kàddu gi képp ku ko jël fii ci jotaay bi mu ne la nga wax moo ngi màgg moo ngi jaar yoon moo ngi jub koj mu ne ndaxte yàlla lu baax rek lu jub rek ak lu màgg moo fa ne mu ne yow it su fekkente ne ñëw nga kon ci jotaay boo xamante ne jotaay laa ilaha illallah la jotaayu muhammad rasulullah la loolu lañ tudd di ko fa wax mu ne yow sa jëmmi bopp sa xol dafay daal di leer mu ne suñu waxee jotaay boo xamante ne dañ fay tudd laa ilaha illallah ak muhammad rasulullah mu ne kii déglu lu muy déglu mooy laa ilaha illallah bi ñuy wax wala ak muhammad rasulullah bi ñuy wax mu ne te nag laa ilaha illallah bii ñuy wax ci làmmiñ dafay joxoñ bi nga xamante ne moo nekk ci biir mu ne su fekkente ne laalaguñ bi nekk ci biir yow doo yeggagoo fi nga war a yegg mu ne su boobaa it doo am li nga war a am sa tubaab bi dafay ñëw ngir tuub si
mu ne bu ñëwee tuub si mu am ay kàddu yuñ koy waxloo mu ne yenn saa yi nga jël tubaab bi bëgg ko waxloo laa ilaha illallah moom tubaab bi du ko mën a wax nga bëgg ko waxloo muhammadu rasulillah di ko tuddloo yàlla te fekk nag moom ki nga xamante ne mooy tuubloo tubaab bi moom ci jëmmi boppam dafa war a tuub ndax tuub na ci laa ilaha illallah ci jëf mu ne kon tuub ñaari tuub la jullit dafay nekk fii mu ne mu foog ne dafa tuub fekk tuubulu mu ne ndax balaa moo tuub moom jullit bi faa mu tuub ci laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi mu ne kon suñ ñëwee ci jotaay bi nga xamante ne moo ngi yëg ne tuub nañ ci laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi mu ne loolu dafay nekk mbir boo xamante ne mbir gu màgg la mbir gu rëy la ci xol mu ne moo ngi wane it ki nga xamante ne moom moo jiite mbooloo mi jaarale na mbooloo mi fu mu war a jaar mu ne kon Cheikh Jamal nee na moo ngi sant Cheikh Paate Xoll ci taxawaayam ci jëfam mu ne ñoo ngi sant kilifam Cheikh Saïd bi nga xamante ne moom lañ tuddee bés bi ak taxawaayam ci Cheikh Paate Xoll ci taxawaayam ci ay jëfam ak ay mbiram nee na ñoo ngi sant Cheikh Imam Mouhamadul Kabir ci taxawaayam ci Cheikh Saïd Omar Kebbe ñu daal di sant ñooñu yëpp ci seen jëf ju rafet ju mat sëkk mu ne ndaxte loolu mooy jëf yi loolu mooy liñ bëgg li Cheikh Jamal nee na gis nañ ñi fi ñëw gis nañ taxawaay bi gis nañ jëf yi mu ne amul benn jëf bu fi jublu wala bu fi dellu ci bànneexu bàkkan mu ne ñooñu ñëpp fuñ dellu mooy ci jëfu yàlla mu ne te nit ki nag war nay góorgóorlu saa su ne mu taxaw wane ne moom jaamu yàlla la muy jaamu yàlla mu ne su nekkul loolu dafay nekk xale ci biir àddinaam mu ne ndaxte soo xoolee mbooloo mi nit su waxee ne moom aarif la aarif billah mu ne su fekkente ne moo ngi tibb fan lay tibbee mu ne fi mu war a tibbee mooy ci yàlla mu ne tant bi ñu toog fii mu ne liñ fii wax mu ne am na ñoo xamante ne dañ leen di sexal pour ñu lekk mu ne kan la ñuy sexal mu ne koo xamante ne mën a jël loxoom dugal ci biir bool bi danqal boppam mu ne wala koo xamante ne màgg na màgget ba mënatu tibbal boppam pour may boppam wala dafa feebar ba cëram mënatu ko kattan googu noonu mu ne ñooñu lañ war a sexal mu ne su nit ñi toogee ci jotaay mu ne ñi nga xamante ne xamaguñ ñi nga xamante ne yeggaguñ fenn fi mu ne ñooñu lañ war a sexal mu ne waaye aarif billah bi moom moo war a sexal boppam mu ne moo ngi yëg ne ñoom aarif billah yi ñoo ngi sexal seeni bopp yal na leen yàlla fay mu ne looloo taxoon yonent yàlla Isa ak waajuram bu jigéen mu ne bu amee bu nit ñi ñëwee ci ñoom di leen laaj mu ne ñu war a laaj ci mbiru xale bi mu ne ndax moom la woon mu ne biñ ko laajee mu ne waajur bu jigéen bi ne laaj leen xale bi li ngeen bëgg a xam ci man laaj leen ko xale bi mu daal di leen yéem lool ñu wax ci alquran kayfa nukallimu man kaana fil mahdi mu ne am na li ci tegu de mu ne su dee pour nga xam rek xale la mu ne bu ñëwee fil mahdi ci laltaay mun ne gis nga jëlee na boppam fi nit ñi foogee mu delloo boppam ci abdullahi ak aataaniyal kitaab wa ja'alni nabiyan wa ja'alni mubarakan ayna ma kuntu mu ne dafa jël rek mu jógee ci nit yaa communiqué ci yàlla direct inni abdullahi aataaniyal kitaab wa ja'alni nabiyan
aarif billah mu ne aarif billah liir boobu fi mu tëddoon mu ne liir boobu fi mu tëddoon ñu koy xoolee liir ñu koy xoolee liir te moom mu ngee jëf lii nitu yàlla yi di def mu ne te moom mu ngee jëf li nitu yàlla yi di def mu jokk foofa mu jokk foofu lan mooy liir booba mu ne lan mooy liir booba man nga am juróom fukki at mu ne man nga am juróom fukki at fekk liir nga ci loola liir manul wax mu ne liir manul wax waaye su fekkee ne nag waaye su fekkee nag dangaa jóge ci foofa dangaa jóge ci foofa mën a wax ak yàlla mën a wax ak yàlla toofa liir amatu fa kon aarif billah mu ne kon aarif billah du liir de moom dafa am 18 ans bu mat mu ne moom dafa am 18 ans am bu mat sëkk kon nit ki fexe mu ne kon nit ki fexe ba communiquer ci yàlla loolu liggéey amul dara lu ñu war amul dara lu ñu war lu dul ñu sant leen daayira bi fii mu ne daayira bi fii conférence bi fii mu ne yëg na ne ñu ngee tegu fi laa ilaha illallah tegu mu ne ni mu ko soxlaa ci jëf ñu ngi koy doxee noona yal na yàlla yokk loolu mu ne ñu ngee yëg ne yàlla bi ñu ngi koy dund mu ne ginnaaw loolu mu ne ñi wax bëri nañ ak ñiy wax itam bëri nañ heure bu nit waxee wax juy dem rek àndal ak wax ji bu ko teral bu ko sànni àndal ak wax ji mu ne heure bu mu waddee rek ak ci kum mënta doon nanga ko téye ànd ci ànd ak yàlla nga mën a jàll mu ne waaye soo bëree looy sànni da ngay bëri li ngay tardé bëri li ngay perte mu ne ndax de du nit ki mooy wax yàlla mooy wax yonent bi mooy wax yàlla yónni na yonent bi mu ne te yonent bi matal na yonent bi yonentu bi mu ne boo gisee tànt bi ñu samp fa lenn mu ne ngir su waxee rek ñun ñëpp ñu mën a déggandoo ku nekk fii ak ku nekk fële mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne matal na yonentum bi mu ne su fekkente ne matale na te ñu ne yonent bi indi na mbir mi ci yow te mosoo gis yonent bi ci Sénégal mosoo koo gis sa kër mosoo koo gis sa néeg mu ne naka la yonent bi matalee te yonent bi nag matal na fan la ko matalee mu ne su fekkee ne dafa toog makkatal mukarram mu yónnee ngir ñu yeggaleel ko mu ne kon matalul yonent bi mu ne su dee noonu la waaye su fekkee ne ni mu nekkee la matal na yonent bi mu ne te kenn gisul mu jóge Màkka ci bëtam mu ñëw ba Sénégal mu ne la Yàlla nee na yonent bi nee na mu ne gisoo loolu mu ne kon yonent bi naka la matalee mu ne kenn ku nekk ci biir xam nañ lu ñuy wax ñun ñëpp yonent bi ñëw na ba ci yow mu dugal yow néeg mu monte ci yow li muy monte mu ne la communiquer ak yàlla su waxee nga mën a dégg mu ne lii ñu takk ci poto bi mu ne naka la tudd haut-parleur mu ne ndax lii lan la mu ne soo taxawee nga jub kocc mu ne ndax nuroowoo ak poto bi nuru nga ak poto bi mu ne waaye soo xoolee liñ fixé ci yow mooy nopp bi ñu def ko fii nii di bët bi ñu def ko ci làmmiñ bi mu ne yonent bi fixé la yooyu yëpp mu taal la rajo bi nag mu ne la bismillah yow ak yàlla mu ne sans fil la communiqué leen mu ne kii kay matal na mu ne yow yaa yëgul ne yonent bi matal bi matal dafa ñëw ba ci yow mu ne dafa ne innama ana basharun mislukum yuha ilayya mu ne te yàlla nee na ci alquran wa ma kaana li bashar an yukallimahu llaahu illa wahyan mu ne kon kan mooy jombale boppam yàlla wax ak yow mu ne ko amul fayda
waaye soo amee fayda da ngay yëg ne yonent bi installé wu na comme niñ installé fii nii ba ñëpp di déggandoo mu ne noonu lañ installé woo ci yow waaye yàlla wax ko ci alquran mu ne suñuy jàng alquran fastami'u mu ne ndax noonu la mu ne ñu dem ba ci biir mu ne wa ansitu la'allakum turhamun mu ne fastami'u mu ne nit ki su ñuy jàng alquran su ñuy wax yàlla mu ne na nga déglu mu ne arab mu ngi wax uskut ak istami mu ne da doon dégg suñu ustaas uskutu mu ne noonu la de noppi leen mu ne nit dina noppi ba pare te fekk defut istamia mu ne istamia biñ ko wax dafay déglu mu teg la meñam te fekk defut loolu te loolu soo ko defut mu ne doo mës a dégg yàlla mu ne te lépp nag fixé nañ ko ci yow mu ne yonent bi mu ne yaa ngi noonu yàllaa ngi noonu soo mënul xàmmee nga yem dem ci nitu yàlla yi ñu xamal la loolu am na kon soo yéexee nga am problème mu ne kon war nga gaaw a xàmmee kii wax ki mu ngi foofu mu ne samiun basirun mutakallimun qaadirun nga konte ba mu nekk juróom-ñaar mu ne yooyu kan moo ko am kon moo ko moom mu ne yàlla ñu ne samiun basirun mutakallimun mu ne ba mu nekk juróom-ñaar mu ne juróom-ñaar yooyu sam u boobu ak bashar boobu ak kalam boobu mu ne est-ce que nit ki amut yooyu mu ne xam nga bindal nañ ko yonent bi moo ko monteel waaye biy waxee ci yàlla moo war a peer ñëw fekk si la nga koy déglu sa digganteeg yàlla direct waaye bu dul loolu day fekk sa matériel dafa paan te dem nga ci sa sëriñ ñu dépanel la ko ñu installé la ko ñu taalal la courant dafa war a tàkk mu ne nañ déglu li nit ñi di wax ñu déglu ko waaye nag nañ dégg li yàlla di wax ci biir li nit ñi di wax ñu déglu nit ñi waaye nañ dégg yàlla su boobaa dinañ mën a jàll mu ne waaye aarif nag bu mu xaar ñu koy sexal de su dul loolu day nekk bébé na fexey di sexal boppam mu ne ndokk bu ñëwee ñu fekk ñuy sexal suñu bopp yàlla na yokk bu baax bi jaahi nabil Mustafa al Karim Cheikh Paate toujours Cheikh Jamal nee na daf lay seedeel li mu lay seedeel nag mu ngi koy xeeb muy ñaan yàlla na dolleeku mu ne dañuy wax ne yàlla na yàlla xeeb te dolli mu ne li ñuy wax nii mu ne kenn bu yëg ne wax ju mat la mu ne wax ju ñuy seede la te di continuer nag ba ilaa yawmi diin mu ne lépp lu nit di mel ci yàlla mu ne commencement la waaye mu ngi ñaan yàlla na yàlla yokk ci dal bi ci maandu bi ci dund yàlla bi ànd ak nit ñi ci yàlla tey ci yàlla su dul loolu rek yàlla da lay rëcc te su la rëccee rek mu ne nga dellu ci loxoy nit ñi te soo delloo ci loxoy nit ñi nga dellu ci loxoy xale yi te dañuy wax ne picc na moytu mujjee ci loxoy xale su fa mujjee rek problème kese la du ko nettali de kon Cheikh Jamal nee na yàlla na yàlla xeeb dolli Cheikh Bachir Cheikh Jamal nee na ñu ngi ñaan di sàkku ñaan ñoo ngi ñaan ñun ñëpp ñu ànd ci équipe ba ñuy jouer ñu war a fubalee ñëpp dañ bëgg a am ndam ñu am victoire mu ne yaakaar na ne kenn du nekk ci équipe bi ñu ne ñii nañ génn duñ jouer mu ne benn équipe du ko def mu ne kon nañ ñëpp nekk ci biir na ñëpp am yéene pour ñu am ndam suñ ndam nag mooy ñu am yàlla suñ ko yéenee rek mu ne yàlla matal ko yàlla ñu yàlla matalal yàlla ñu yàlla kattanal xel yi ak xol yi ak ngëm gi pour ñu mën a jàll ngëm lu am solo la mu ne lu am solo la yàlla ñu ko yàlla defal mu ne jotaay bi yàgg na waaye rafet na neex na mat na
ki doon conférence mat na rafet na leer na biñ paree rek daf ko ne Cheikh Bachir rafet na mat na ki doon jottali mu ne mat na ñu ne kon kee su waxee kee wax mu ne seedeb yàlla la kon jërë ngeen jëf yal na yàlla yokk yal na yàlla aar yal na yàlla gën a rafetal kilifa yi yëpp liñ fi fekk ci zahir ak ci baatin ñëpp yal nañu yàlla yokk zahir dina yokk baatin bi gën a yokk salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon Cheikh Jamal nee na ñu def yéene ñu def fatiha ak salaatul fatiha. ba defee fàttali leen programme yi rek incha allah gàmmu Ndum Kébé la 4 mars incha allah woone ñëpp gàmmu Ndum Kébé 4 mars 11 mars Cheikh Ibrahima Kébé le 18 février mooy samedi bii di ñëw Kër Massar ñoo woote waaw suba Mbour ñu may kilifa yi ñu jàll may kilifa yi ñu yàlla foog mu seere kilifa gi ba mu génn. bu la neexee tam nga teewale ñëpp ñoo ànd.